yàllaaw bil Mustafa sindidi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu. auzu billahi min ashaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. nu fas yéene tàmbale téereb Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana bi tudd alminahul miskiya fil xawaarixil mbakkiya. muy téere boo xam ne sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu da koo jagleel lenn ci kéemaani sëriñ Tuubaa yi mu tënk ko ci lu mat fanweeri xarbaax ak lu topp. téere bi nag fii la tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. wa sallallahu ala man la nabiya ba'da awnaka ya mu'in wa bika nasta'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. amma ba'du. mu ne lii nag mooy téere bi tudd alminahul miskiya fil xawaarixil makkiya, maanaam may yu neex yu mel ne parfum mus jëm ci xar baaxi mbàkke mbàkke ba di Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul xaada lahu llahu maxtaara lahu. sëñ Mat Lamin mu ne téere bii nag dama fee dajale lenn ci xarbaaxi sëriñ Tuubaa yi nga xam ne wérlu naa ko ba mu wóor ma, di xarbaax yoo xam ne man ci sama jëmmi bopp maa ko dund ak sëriñ Tuubaa, ak it xarbaax yoo xam ne ci ñu wér te màndu laa ko jëlee. nee na lenn ci xarbaax yi nga xam ne nag dama koy dégg rek te awma ci dara lu ma wóor ak lu mu siiw siiw te jàppandi lu tax ma indi ko ci téere bi, ndax awma ci lu ma wóor. nee na maa ngi yaakaar nag ci yàlla sunu borom liggéey bii mu def ko liggéey bu sell boo xam ne moom yàlla rek jëmmam mooy tax, te mu doon liggéey boo xam ne day sabab ak bëgg sëriñ Tuubaa ci bépp jullit bu ko réere te réere ay mbiram. te it ñi nga xam ne dañoo am tawféexi bëgg sëriñ Tuubaa, yàlla na liggéey bii yokk seenu cofeel ci sëriñ bi mu doon cofeel goo xam ne yàlla dina leen ci fàggul ngërëmam insha allah. sëñ Mat Lamin nee na maa ngi ñaan yàlla nag liggéey bii mu doon luy sabab ngërëm ci man ci mbooleem sama yëngu ak sama dal, man nit ma gërëm ko ci lépp ba bokk ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla doon wax naan radiyallahu anhum wa radu anhu, muy ñi nga xam ne yàlla daf leen a gërëm ñoom it ñu gërëm yàlla te muy sax ba keroog ñuy tàbbi àjjana ci lu amul benn gàllankoor ba faaw. nee na noo ngi sax yàlla mu dimbalenu moom mi nga xam ne moom rek mooy dimbale. foofu la sëriñ Mat Lamin tàmbalee téere bi daal di dugg nag ci kéemaan gi njëkk di mbiri biir yoo xam ne lu doxoon diggam ak sëriñ bi la. mafoosi summa bi ar sikal adi bi wabil kursi yàlla. ndax nee na dafa am bés sëriñ Tuubaa daa julli suba ba sëlmal, fekk boobu da daan def saa yu jullee ba sëlmal rek daf ma daan woo di ma jàngaloo ay xasida. sëñ Mat Lamin nee na keroog nag moom nekku fa woon. nee na sëriñ bi daal di yónnee ci moom woolu ko. nee na bi ma ñëwee damaa ñëwee ci melokaan woo xam ne daal bokkul ak melokaan woo ma daan ñëwee ca barab ba. nee na bi sëriñ bi yegee ne agsi naa, fekk booba mi ngi ci biir. léeg-léeg sëriñ bi yëngu ba ñëpp yaakaar ne day génn, waaye du tax mu génn. ba jataay ba sax mujj yàgg lool ba am lenn ci mbooloo mi ñoo xam ne tàmbale woon nañoo yokkat ngir yàggaayu jataay bi. mu ne ci noonu rek ci lañ dégg kàddu sëriñ Tuubaa muy wax naan insarifu sudurul ahrar xuburul asrar. dellu leen dënni góor yi kat ñooy bàmmeeli secret yi. sëñ Mat Lamin nee na bi ma déggee sëriñ Tuubaa wax lii man ci laa daldi dellu, waaye maa ngi tiit lool booleeg am kersa lool ngir li ma xam ci sama bopp te xam ne wax ji sëriñ Tuubaa di wax man mii maa ko moom. ma daldi jéggulu sunu borom def ci xasida goo xam ne dama koo tënkee baat yooyu sëriñ bi wax muy sudurul ahrar xuburul asrar. maa ngi tàmbale woon xasida gi ci salaahu kullaka ma al islaahi at xama yaa xibbaka an talaahi. mu ne ko yow sëriñ Tuuba yéwén gi sa lépp yéwén te yéwénal lépp moo aar sa soppe bii di Mouhamadou Lamine Diop ba du yàqu mukk. ne ko jañ gi ngay jañ yàqkat yi moo la indil soppe yoo xam ne ñu bañ ak yàq lañ. sëñ Mat Lamin nee na ñaari bayit yooyu ñoo jiitu ci xasida ga mu bindoon.
waaye nee na bi ma noppee ci xasida gi dama ko wan sëriñ bu mag bi sëriñ bi yéemu ci lool waaye diir bu gàtt rek lañ ca teg sëñ Mat Lamin nee na mu tawat ju metti lool bi mu demee ba tane nag ci la gisee ak sëriñ Tuuba sëriñ bi ne ko sa tawat ju metti jooju de xasida googu nga defoon rek moo ko sabab sëñ Mat Lamin nee na ma sant ci yàlla lool sama yaqiin gën a dëgër ci sama diggante ak sëriñ Tuuba wakam milal kullama nanho wa naqsidu wablana kullama naxtaaru yàlla. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na dafa am bis ma toog fi ñu daan bindee ci daaray kaamil ma toog ak samay morom fekk jamono jooju mi ngi taw may xalaat mbirum bàmmeel ak di xalaat buñ ma dugaloon ci bàmmeel ana lan lay tontu ñaari malaaka yi laaj ci biir bàmmeel. nee na jotoon naa cee def sax ay bayit yoo xam ne dama ko fàtte waaye daal njëlbeen gi la ma ca waxoon mooy ak a neexoon suñ ma dugalee ci biir bàmmeel ma xam lan lay tontu ñaari malaaka yi fay laaj. mu ne layta shi'ri maaza yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani. waaye nee na bi ma nekkee ci xalaat yooyu ba ci sadd ay way ci laa seen kuy génnee ci keesug sëriñ bu mag bi di xuus ci taw bi jëm si ci noonu bi mu agsee mu ne ñu sëriñ bi nee na daa soxla kenn ci yéen bi waa ji waxee lool rek te sës ci bunt ba moo ne bërit daal di wuy ji sëriñ. nee na bi kooku demee sëriñ Tuubaa da ko jox xasida gu tooy xepp goo xam ne mi ngi ciy soog a nopp ne ko yóbbu ko ci sa morom yee nga nekkal te boo demee nga ne leen xasida googu mooy doon seen tontu ci ñaari malaaka yi laaj ci biir bàmmeel muy Munkar ak Nakiir. sëñ Mat Lamin nee na xasida ga nag sëriñ Tuubaa ngi ko tënkee xarafi mina lawxil mahfuuz mu tàmbalee ko ci min nii liman lahul wujuudu wal xidam xamdun wa shukrun wa taqabbalil xidam nafaazul baqaayi wal muxaalafa al abda zal xadiima lal muxaalafa ila lazil xiyaamu bin nafsi wajab wasaltu ixlaasi wajaada bi ajab. noonu la ko toppee ba xasida ga jeex muy xasida goo xam ne sëriñ Tuuba daf ci wane kennug yàlla sunu borom di sant yàlla yi ci xéewal ak jagle yi nga xam ne moom rekk la ko sunu borom jagleel. wakam milal kullama nanho wa naqsidu wablana kullama naxtaaru yàlla. sëriñ Mouhamadou Lamine nee na dafa am bés ma bind sëriñ bi ab bataaxal boo xam ne la ma ko doon wax ci biir bataaxal ba ay aajo la yuy jëmoon ci wàllu ruux waaye mu ne man nag sëriñ bi dama ko rusoon lool sax wekk ko lool ba ñemee ma ko woon jox sax bataaxal bi waaye teewul nag maa ngi denc bataaxal bi rek di xaar posé mu ma njëkk am rek ba jébbal ko mbir ma mujj yàgg lool ba ma fàtte ko sax. ñu teg ci ay fan yu yàgg bis sëriñ bi woo ma wan ma aw kayit ne ma ku bind lii. sëñ Mat Lamin nee na bi ma xoolee kayit wi dama caa fekk mboolem la ma bindoon ci sama lettre ba ci laa daldi dem fa ma dencoon sama bataaxal ba ngir xool ko ba xam ma nga faam déet waaye ba ma àggee daal fa ma ko dencoon ak na ma ko tegee woon dara soppiku ca. nee na nag ci la sama yaqiin gën a dolliku ci sëriñ Tuuba ma xam ne nag sëriñ bi daal moo lu gën a xam sunu lépp kon nag sant yàlla rek. wakam milal kullama nanho wa naqsidu wablana kullama naxtaaru yàlla. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na dafa am jamono yoo xam ne sama xel daa jaxasoo lool sama bopp ubbu lool it ngir aajo yi nit ñi ak soxla yi ñu may yóbbante ci sëriñ Tuuba mu bari lool te mënuma koo jottali sëriñ bi lépp ndax kat sëriñ bi moom du saa su ne rek ci nga koy mën a wax ay soxla te it soxla yooyu mënuma koo ñàkk a jottali sëriñ bi ndax ñi ma ko yóbbante ñëpp ay kilifa lañ. nee na loolu nag mujj dis gan fi man lool ba mu mujj sax wut aw kayit woo xam ne dama caa fas yéene woon a bind ak xasida goo xam ne dama ciy ñaan yàlla mu wuññil ma njàqare yooyu nga xam ne moo ubboon sama bopp bi. xasida ga nag jotuma koo matal waaye waxoon naa ca bayit wi ne man de yenu naa mbir mu diis moo xam ne xawma fan laa koy yenni gu rafet te
te du ànd ak jenn lor muy fi muy wax naan taxammaltu amran lastu amliku xattahu bi ahsani wajhin laa yadurru wa yanfa'u sëñ Mat Lamin nee na bi ma bindee bayit wi ba noppi ci laa jóg di doxantu jëm ca keesug sëriñ ba doon xool ba xam dinaa am posé ngir jottali soxla yi ñu ma yóbbante woon. nee na nag par yàlla dogal ndekete booba sëriñ bi daf maa soxla woon bay bëgg a yónnee ngir woolu ma. nee na naka laa ñëw rek sukk fi kanamam daal di gaaw bëgg a wax li nga xam ne moom lañ ma yóbbante woon balaa sëriñ bee wax lim may doye. waaye nee na damaa tàmbalee wax rek àggalaguma sax sëñ bi ne ma dama laa bëgg a yónni ci diw ak diw ak diw soo demee nga waxal ma leen nangam ak nangam ak nangam. nee na mu tudd ko tur yoo xam ne mooy gaa yi yóbbante woon sëñ Mat Lamin ci sëriñ bu mag. sëñ Mat Lamin nee na ci noonu rek mu mel ne sama bopp bi dafa ubbeeku ma dem ba naan ko diw de neewoon na nangam ak nangam sëriñ bi ne ma loolu mooy seen tontu ñoom ñëpp yot leen ko. nee na bi sëriñ bi defee nii ci la mboolem njàqar yi ubboon sama bopp daal di naaw mel ne lu ñu rocc ci man ma yëg ak féex lool ak woyof ci sama jëmm ma daal di dem ci ñi ma yóbbante woon ñëpp ku ne ma wax la li la sëriñ bi tontu ca la nga ma yóbbante woon. mu ne lii nag mi ngi xewoon ci fukki fan ak juróom ci weeru Saxbaan ci atum 1339 du sori atum 1921 mooy jamono yi nga xam ne ci la sëriñ bu mag bi tàmbalee tëju ci ak mujjam ci njaareem. bakam milal kullama nanhu wa naqsidu wablana kullama naxtaaru yàlla. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na daa am gone gu ma yoroon goo xam ne sëriñ Tuubaa moo ma ko dénkoon waaye yàlla def gone gi nag nekk gone gu léej lool lu ma ko digal du ko def lu ma ko tere it du ko ba ma dëkk saa su ne ci di ko yedd waaye taxul ma faale samay wax ba mujj sax ma dem ci sëriñ bi di ko jàmbat mbirum gone googu waaye bi ma waxee ak sëriñ bi mbirum xale bi sëriñ Tuubaa li ma tontu mooy dane ma idfa' billati hiya ahsan. loolu ko sëriñ Tuubaa tontu nag alxuraan la mooy li sunu borom di wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam naan ko buñ dee jëflanteeg yow ci lu ñaaw yow del jëflanteeg ñoom saa su ne ca na mu gën a rafete. bi sëriñ Tuubaa tontoo lii sëriñ Mouhamadou Lamine nag sëñ Mat Lamin nee na loolu da ko xawoon a jaaxal lool. nee na mu ne tekk ab diir di xalaat lan mooy maanaam aaye bii ma sëriñ bi tontu ci mbirum gone gi waaye nee na bi may xalaat loolu rek mu mel ne sëriñ bi dafa tontu sama xel ne ma farlul ci mbiri gone gi te nga fexe ba delloo ko ci ay mbokkam te bu la ci jenn yaraa nga topp. sëñ Mat Lamin nee na bi sëriñ Tuubaa di wax ak man lii de booba jant baa ngi bëgg a sox te fi ñu nekkoon ci njaareem ak fi gone gi dëkk bu ko doon dox ci yoonu suuf di nga ci def juróom-ñaar wala juróom-ñetti fan ci yoon wi ndax booba it mag ñi li ëppoon ci seeni déplacement dañ ko daan dox wala ñu di ko war a ay fas. sëriñ Mat Lamin nee na bi ma sëriñ Tuubaa waxee lii bañ jullee timis ba noppi rek ci laa jot ñaari bataaxal benn bataaxal bi jëm ci sëriñ bi beneen bataaxal bi jëm ci man te ñaari bataaxal yépp kat la ca nekk mooy mbokki gone gi ñoo doon sàkku xale bi mu dellu si ci ñoom ca na mu gën a gaawe. bi ma ñëwee xibaar ko sëriñ bi mu yéemu ca lool daldi ne ma loolu de mooy firi li ma la doon wax léegi rek. sëñ Mat Lamin nee na ba ñu xëyee nag sunu borom jàppandalal ma ak waajtaayam lool ma daal di koy waajal mu dellu ci ay mbokkam ma sant ca yàlla lool alhamdulillah. bakam milal kullama nanhu wa naqsidu wablana kullama naxtaaru yàlla. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na nasaraan bi nga xam ne moo sabab tukkib sëriñ Tuubaa bi muy ka mu taseeloon jeewal te mu def kem kàttanam ci ñu tumuraankel sëriñ bi yóbbu ko ci réewi sori ya amoon na ci sax booba ñu wuteek moom xalaat waaye mu dëgër ci lam bëgg rek ba jaral ko waat ne bu ñu yóbbul sëñ bi dina tekk ndombal tànkam génn ci nguur gi maanaam day démissionné ci ay fonction. yàlla def ci ab dogalam la tubaab boobu bëggoon mooy la mujj am ngir jàppandalal sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom la ko jagleel te tànnal ko ko te loola doon loo xam ne du toq mukk ci xelum mbindeef. ci noonu ci la dogal bu yàlla ñëwee
ñu tumurankel sëriñ bi yóbbu ko Gabon. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na sunu borom nag ci mbaaxam ak màndoom dafa dogal nasaraan boobu dogu woon ci génnee sëriñ Touba réew mi daa mujj am ay jafe-jafe ak gouvernement France bi bañ mujj mere ko lool ba war koo toxal feneen ngir natt ko, maanaam dañ koo waroon a affecté ngir sanctionné ko. ci lañ waxtaan ci seen biir ba dëppoo ñoomit ne nañ ko toxal yóbbu ko ci réew mu sori moomee nga xam ne moom moo dogu woon ci ne nañ fa yóbbu sëriñ Touba muy Gabon. Sëñ Mat Lamin nee na sëriñ Touba nee na bi nasaraan bi agsee foofu ci Gabon yàlla sunu borom ci xereñam daa dogal ci moom nasaraan boobu mbooleem tartar ya ma fa doon dund mu deñee ci moom, nga xam ne ni sunu borom dogalee sama tukki bi lépp jaare ci ay loxoom noonu it la dogalee tartar ya ma jot a dund ca Gabon lépp jaare ci moom. ndax bi mu agsee foofu rek la mu njëkk def mooy daa waxtaan ak moroomam ya fa nekkoon ak kilifa yi ne leen sëriñ beede di leen ko bàyyi xel tey seq ak moom jàmm rek, te na ngeen fexe ba li ngeen koy jox weer wu dee muy salaire am na ngeen ci farlu te di ko matal bu ci dara manqué. nga xam ne booba waa ji da leen di junj ne leen mboolem li ko dal bañ affecté ko foofu mi ngi sa boboo ci tooñ gu ma tooñ sëriñ bu mag bi, te loolu ko dal rek moom lay bañ mu dal leen. mu ne sëriñ Touba nee na bi waa ji defee loolu ci la lépp woyefee ba ni mu dellu see ci réew mi ci atum 1320 dëppook 1902 ci atum tubaab. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na dafa am bis kenn ci murid yi ku ñuy wax Muhammad di doomi Masis dafa génnoon ci waxtu yoor di doxe ay soxlaam, waaye bu muy dem nag day dox ba mu yàgg rek mu gis ak lëg ci wetu benn miir. lëg gi ñëw ba ci wetam mel ne ku gëlëm. Muhammad nee na ma dox jëm ci moom waaye taxul lëg gi daw. nee na loolu nag jaaxal ko lool mu daldi dem ba ci lëg gi jël lafu mbubbam muur ko daldi jàpp lëg gi yóbbul ko sëriñ Touba. te Muhammad nee na bi muy yóbbul lëg gi sëriñ bi kat amu ci woon menn xemmemteef, waaye booba daal loolu la ko xolam jox mu daldi def noonu yóbbul ko sëriñ bi. Muhammad Masis nee na bi ma agsee ma fekk sëriñ Touba mi ngi toog di waare, mbooloo mi wër ko ni mu ko baaxoo defee rek. ma daldi ñëw nuyoo daldi ne assalaamu aleykum. nee na sëriñ Touba ci boppam moo ma fay daldi ne ma waaleykum salaam. ma daldi ne ko sëriñ bi lii de ak lëg la gu ma dajal ci yoon wi ma ne woon naa la ko indil. nee na sëriñ Touba daldi ci yéemu lool daldi ne subhaanallah. daldi ne ndax xam ngeen lëg gi lu ko fi indi. mbooloo mi ne ko déedéet. sëriñ bi ne leen lëg gi de ñëwu fi ci neen, ñëwam gii xikma bu am solo la boo xam ne dinaa leen ko wax tey. Muhammad nee na sëriñ bi muy wax loolu dafa jublu woon xibla, waaye dana diis mel ne ku wëlbatiku tuuti daldi ne leen lëg gi de lenn indiwu ko fi lu dul di ma fàttali sama bisub tukki ba ak jeex gu nattuy jeex tàkk bis ne ki tey. ndax bis boobee nga xam ne ci la ñoo ma génnee ngir tumurankeel ma bisub gaawu la woon ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci atum 1313 mooy 1895. ne leen bisub tey bii it nga xam ne ci la lëg gi ñëwee it bisub alxamis la di fukki fan ak juróom-ñett ci atum 1340 mooy 1921. sëriñ bi ne leen te ñëwam gi it dafa ñëw ngir fàttali mal lenn ci mayi sun borom yi nga xam ne defal na ma ko mu di ko junj ci aw turam muy arnab. maanaam sëriñ bi day xamle ne baatub arnab gi nga xam ne mooy firi ak lëg ci wolof, arnab googu arafu ci nekk dafa am lu muy junj ci mbirum sëriñ Touba. moo tax sëriñ Touba daf leen a wax ne leen boo xoolee arnab alif gi mooy junj al ijaabatu, maanaam wuyu goo xam ne sunu borom wuyu na ko sëriñ Touba ci lépp lum dagaan ci moom wala lépp lum ko ñaan wala lépp lu mu bëgg. raagi it sëriñ bi ne leen day tegtale ne ridaauhu anni, maanaam ngërëm loo xam ne moom sëriñ Touba yàlla gërëm na ko ba faw te it ak sànjewu du ci topp ba mukk. mu ne leen nuun gi it day junju an nafaul kaamil, maanaam njariñ loo xam ne sunu borom moo ko defal sëriñ Touba muy jariñe njariñ loo xam ne day sax ba faw tey ak ëllëg. xarafu baagi sëriñ bi ne leen day junju albaraka, maanaam barke bu mat sëkk boo xam ne
sunu borom defal na ko Sëriñ Tuubaa te du dañ ba mukk tey ak ëllëg. kon loolu la sëriñ bi wax ne lëg gi bi mu ñëwee loolu lay junju ginnaaw bi mu tegtalee ne nattu bi jeex na da koy indil ay xibaar yu wane ne al ijaabatu ar rida an nafaul kaamil al baraka yooyu yépp sunu borom defal na ko Sëriñ Tuubaa jaaree ko ci lëg gi mu di ko fàttali ci baatub arnab. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na bi Sëriñ Tuubaa feeñalee secret yi mu wax ci lëg gi ba noppi nag daa wax murit ba jàppoon lëg gi ne ko na nga jëflanteeg moom noo xam ne bu la say noon jàppoon noonu ngay bëgg ñu jëflante ko ak yow. Muhammad nee na bi ma Sëriñ Tuubaa waxee lii ci laa daal di jël lëg gi ngir delloo ko fa ma ko jële woon waaye bi may dem taalibe yaa ngi ma dar ngir bëgg a barkeelu ci lëg gi di ko teg seeni loxo di raay ci seeni kanam ak ci seeni bopp. Muhammad nee na ndeysaan ci loolu nag dafa sabab yërmande dugg ci sama xol lool ma daal di ne naa yóbbu lëg gi sama kër ba noppi teral ko soog koo delloo fa ma ko jëlee woon waaye nee na bi ma ko yóbboo sama kër nag dama ko jox mu naan waaye nanguwul ci laa ko daal di jëlaat ne naa ko delloo kon fa ma ko jëlee woon maa ngi ko ñeewantu lool nag boole ci it xaw koo ragal bi ma ko yóbboo ba fi ma ko jàppee woon bi may yor samay loxo ngir wàccee ko ak bi ma naan mes benn la daal di daw xel yu rëy gaaw lool mel ne ak melax ma taxaw di ko yéem ak di xalaat ci mbirum lëg gi ba mujj sax rey jàpp ma ci ndax nim fit taxoo ci samay loxo ak ni mu gaawee. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu ne xisab lëg gii nag war naa yee képp ku doon nelaw war a fàttali képp ku sàggan ci xam kàttanuk sunu borom ak sañ-sañam ak it xam ne kuréel rek mooy wóolu pexem yàlla ku ñaaw njortu rek it mooy naagu ci yërmande yàlla ndax yàlla kat mooy borom sañ-sañ ak kàttan gi nga xam ne ku ko soob rek mu xettali la. mu ne te xissa bii kat manees na cee jàngee lu bari ci tukkib géej gi ci koo xam ne seetantal nga ko. nee na nag maa ngi ñaan yàlla mu may ma ci man sëñ Mouhamadou Lamine Diop ak dégg goo xam ne mayu ko kenn ci xissa bi te defal ma ko it ci Sëriñ Tuubaa sunu borom defal ma ko it ci moom subhaanahu wa taala te defal ma ndimbal ba lépp lu ma ci mën a bàyyi muy luy sax rek amin. وابلنا كل ما نختار يلا. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xarbaaxi Sëriñ Tuubaa loo xam ne sëriñ bi moo leen ko nettali ci làmmiñu boppam. nee na dafa am bis Sëriñ Tuubaa ne leen jamono yi muy nekk ci tukkib géej gi moom sëriñ bi daa am bis boo xam ne dafa xëy bëgg a liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko baaxoo defee waaye sëriñ bi nee na bi mu jugee ngir def ko mënu ko ngir yaram wu diis gann metti lool ak ay coono ba mënta sax yëngu. Sëriñ Tuubaa nee na ci la daldi deeyaaleeg boroomam ne ko yow sunu boroom yow de xam nga bu baax li ma yëkkati woon te mooy bëgg a liggéeyal sa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye nag tawat jii ma dal ak mettit wu tar wii ci sama yaram tax na ba mënumaa yëngal benn cër ma di la ñaan nag yow yàlla nga dindil ma mettit wi ak tawat ji te yóbbu ko ci keneen koo xam ne dalay bokkaale. Sëriñ Tuubaa nee na bi muy deeyaaleeg boroomam di ko ñaan lii daa fekk booba am na kenn ci kilifay tubaab yi koo xam ne mi ngi nekk fu jege ci néeg bi mu nekkoon moom sëriñ bi kooka nag ma ngay waxtaan ak ay moroomam di xàqataay ci kaw waaye sëriñ bi nee na bi ma ñaanee lii sunu borom ba sama kàddu daanu rek ci laa dégg waajooju doon xàqataay tàmbalee onk yu metti nee na fi saa sama dal di yëg ak féex ci sama yaram mel ne kuñ tënkoon ba tinki ko péexte moomu may am rek loolu laa doon yëg. sëriñ bi nee na ci laa daal di xam ne kon sunu borom dafa tuxal tawat jama daloon yóbbu ko ca moom ma sant ca yàlla lool daal di jóg dem liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xarbaaxi mbindum sëriñ bi. nee na Sëriñ Tuubaa moo ko nettalil boppam ne ko daa am bis moom sëriñ bu mag bi mu tàmbalee bind ak xasida waaye bi mu tàmbalee bind rek nee na ci la ko kenn ci niti lëndëm yooyu dikkal muy ab nasaraan bu ñëw ci moom taxaw ci wetam. Sëriñ Tuubaa nee na mu daal di tàmbalee bind xasida gi bind a'uuzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi. sëriñ bi nee na bi mu agsee foofu rek ci la xalima gi bañ nangootu la bind. sëriñ bi nee na mu defaraat xalima gi
xoos ko yattaat ko lu nekk rek mu def ko waaye taxul xalima gi nangu. waaye nee na bi nasaraan boobu demee ci la xalima gi soog a nangoo bind daldi bind baatub an yahduruni nga xam ne kon teew gi nga xam ne moom la nasaraan bi teew ci wetam moo waraloon xalima gi bañ, ndax baatub an yahduruni boobu mu waroon a bind li muy firi mooy saytaane bu mu teew ci man, te mel na ne kooku teewoon ci moom ndawal iblis la lu teew ci moom moo waral xalima gi bañ nanguwute bind. ndax su xalima gi bindoon loolu rek kon su boobaa day mel ne xalima ak sëriñ bi day bind lu amut, te sëriñ Tuubaa nee na yàlla fegal na njuumte ak fàtte ak wax lu amul ci samay xalima. yaqi xilaami al xata wa sahwa baaxin kafaani al ida wal lahwa. wakal milal kullama nanhu wa naqsidu wablana kullama naxtaaru yàlla. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xar baaxi Serigne Touba daa am bis Serigne Touba di bind ab bataaxal Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu. Serigne bi nag bi muy bind lettre bi daa bind tur wa muy Issa war caa teg sant wa muy Diène. waaye nee na bi Serigne bi demee bay bind sant wi rek xelam dafa dem ci jinne, ndax jinne ak Diène ñoo bokk nuñ leen di bindee, jiim ngay bind ak noonu. nee na bi nga xamee ne sëriñ bi xelam dem na ci loolu ci la ko sëriñ bi daal di bàyyi bindul santu Cheikh Issa ba tey daal di yem rek ca tur wa muy Issa, ndax booba sëriñ bi da doon ragal bu bindee sant wi jinne yi mën nañoo dikkal Cheikh Issa te mën nañ koo lor. waaye ndeke loola mu ci doon ragal sax lu mel noonu da caa mujj am, ndax guddi googa Cheikh Issa nelawut jinne yu bari ñoo ko dikkal sonal ko lool, waaye yàlla defal ko tawféex ba mënuñu ko woon a lor. bi ñu xëyee nag ci la Cheikh Issa Diène yónnee ndaw ca Serigne Touba di ko jàmbat la mu jànkonteel ci guddi googee, te booba fi Cheikh Issa nekk ak fi Serigne bu mag bi nekk mat na doxu bis ci saxaar gi. bi ndaw li ñëwee ci Serigne bi nag ba wax ko li ko Cheikh Issa yónni, Serigne Touba da ne ko ndaxam moos de la ca samam xel toq rek moo waral jinne yi dikkal ko, moo tax sax binduma sant wa, ne su ma ko bindoon su boobaa buñ ko dikkalee mën nañ koo lor. Serigne Modou Lamine Diop nag teg ci ne xissa bii nag da nga ci xamee ne li ñuy wax naan borom maqaama yu kawe yi àgg nañu ak seen borom foo xam ne bu ñuy teewoo dara wala mbir toq ci seen xel rek yàlla def te du ja sax ñu koy ñaan. kon nag Serigne Touba moom lépp lu toq ci am xelam rek wala mu dugg ci ab noppam wala xalimaam bind ko sunu borom day dogal loola. wakal milal kullama nanhu wa naqsidu wablana kullama naxtaaru yàlla. Serigne Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci ay xar baaxam moom Serigne bu mag bi xissa bii di xissab ku ñuy wax Cheikh Sylla di doomi Serigne Makhtar Sylla. nee na loolu nag ni mu demee mooy moom Cheikh Sylla mii daf maa masa binduloo ab bataaxal boo xam ne da cee leeral sëriñ bi jébbal wu ko jébbal léppam, jébbal ko boppam, bàyyee ko léppam ba amatul genn tànn ci boppam. ak it doon sàkku ci sëriñ bi mu bañ a may menn mbokkam moom Cheikh Sylla muy am ci moom benn cër, moo xam wayjur la wala mbokk la wala jegeñaale la, bu ci kenn xëccoo ak moom Serigne Touba. te noonu nag mooy doxinu murid saadix dëgg. bi Cheikh Sylla jébbalee sëriñ bi bataaxal bi nag ba sëriñ bi jàng ko, sëriñ bi da koo nangul mboole mébétam yooyu mu amoon. waaye nag yàlla def ginnaaw bi bataaxal ba dafa réeroon sëriñ bi, mu réer ko diir bu yàgg ba am lu mat at daanaka, ba ni yàlla dogalee Cheikh Sylla moomu faatu. biñ ko xibaaree sëriñ bi, sëriñ Touba nee na ci laa dal di jóg ngir giseek nit ñi ak wax leen ñu waajal taalibeem boobu. waaye sëriñ bi nee na bi ma génnee bay dem rek ci laa seen aw kayit wu ndaw muy naawee fële dal ci sama kanam. sëriñ bi nee na ma wax ci samam xel ne kayit wi di mbir la. nee na ci laa daldi for kayit wi, waaye naka laa ko ubbi rek ndeke bataaxalub Cheikh Sylla boobee ma réeroon la. nee na ci laa daldi laaj sama borom mbirum Cheikh Sylla moomu. nee na sunu borom ne ko innahu min ashaabil janna, maanaam yàlla dane ko Cheikh Sylla moomu de ci waa àjjana la bokk. Sëriñ Tuubaa nee na ci la jëlee aw kayit
ngir tontu bataaxalub Cheikh Sylla boobu mu ko bindoon daal di cay bind ne ayyuhal malakaani assaa'ilaani haza min ashaabil janna. yéen ñaari malaaka yi laaj ci biir bàmmeel na ngeen xam ne Cheikh Sylla mii kat ci waa àjjana la bokk. bi sëriñ Tuubaa di bind loolu nag sëriñ Mat Lamin nee na sëriñ bi daf maa woo ma ñëw mu bind loolu ci sama kanam. bi mu noppee mu ne ma jóg leen ngeen dem taxawu ko te mbind mi ma la jox nga dugal ko ci biir càngaayam ngeen dencaale ko ci biir bàmmeel. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop mu ne ma defee ko noonu ma ko sëriñ Tuubaa digalee. mu daldi ne nii sëriñ Tuubaa defee ci mbirum Cheikh Sylla nag des na ci déggee ne suulaale ab néew ay mbind lu dagan la ci diine moo xam alxuraan la wala sax lu dul alxuraan. mu ne lu jiitu li sax sëriñ bi mas na maa digal lu ne mel ci faatuk menn mbokkum taalibe mu ñuy wax Basiiru Siise di doomi Alaaji Jaaxa Siise mi dëkk Ndar. nee na booba sëriñ Tuubaa daf maa jox lu mat 2 fukki kayit ci xasida goo xam ne xasida gu mbindoon la mu bokk ci xasida yi mu tënkee aaya alxuraan yi muy mbind moo xam ne sëriñ bi ko bind ci loxol boppam daal di ma koy jox ne ma boo demee mbind mi nanga ko dencaaleeg Basiiru Siise ci biir bàmmeelam. sëñ Mat Lamin nee na looloo tax bi sunu mbokkum taalibe mu ñuy wax Mafaatim Lo faatoo muy sëñ Mafaatim Lo nee na biñ koy denc defal naa ko lu mel noonu suulaale naa ko ay mbind te bi ma koy def sax am na ci mbokki taalibe yi ñoo xam ne nanguwuñ woon loolu waaye nee na ma xamal leen ne leen lii kat sëriñ Tuubaa digal na ma ko ay yoon ci ay mbokki taalibe yu wàcc liggéey. nee na bi ma leen waxee loolu ñoom ñëpp ñu daal di koy nangu ne ko sëriñ Tuubaa de moom roy teef la te ay waxam lay yu dëgër la ci diine. sëñ Mat Lamin nag mu ne moo tax man moom lii mooy li ma jàpp donte sax mën naa am ñu am weneen giseen waaye man moom li sëriñ Tuubaa def doy na ma sëkk. وابلنا كل ما نختار يلا. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xarbaaxi sëriñ Tuubaa xissab benn naaru gànnaar boo xam ne mi ngi bokk ci waa Daymaan te turam dëgg di Muhammad ibnu Ahmad Baba mooy ki nga xam ne moom la sëriñ Tuubaa daan dàkkantalee turu Zaruux daan na ko woowee it Xattaab waaye turu Zaruux bi nag moom la gën a siiwee fii ci Sénégal. moom Zaruux moomu nag sëriñ bi da daan kaf ak moom lu bari léeg-léeg sax sëriñ bi da daan jàpp ci bakkanam wala mu jàpp ci nopp yi naan ko yow yaay Zaruux wala mu naan ko yow yaay Xattaab. sëñ Mat Lamin nee na li taxoon sëriñ Tuubaa daan ko woowee Zaruux nag wala mu daan ko woowee Xattaab mooy naar boobu jamono yi muy soog a xamanteeg sëriñ bu mag bi dafa masoon a bindal sëriñ bi téere boo xam ne ku ñuy wax imaam Zaruux moo ko taalif ak beneen téere boo xam ne it ku tudd Xattaab moo ko taalif ba mujj nag sëriñ bi di ko dàkkantalee tur yooyu nga xam ne seeni borom ay nit yàlla yu mag lañ te ay boroomi xam-xam yu mag. sëriñ Mat Lamin Jóob nee na Zaruux moomu nag sëriñ Tuubaa da koo mas a binduloo ab kaamil bi mu ko bindee ba noppi nag mu indil ko sëriñ bu mag bi sëriñ bi taral ko lool ba xolam sedd guy. te bi muy indi kaamil bi mu nuyoo sëriñ bu mag bi rek li sëriñ bi njëkk a def mooy daa dugg ci biir génnee am mbubb moo xam ne ab palmaan la bu rafet lool boo xam ne dañoo daamine baat bi ko sëriñ bi génnee fekk Zaruux mi ngi toog ci suuf sëriñ Tuubaa tiim ko di ree rek ak di wane mbégte ci moom daal di jël ay loxoom dugal ko ci biir mbubb moom ko war a jox di xool fu baat bi féete ngir solal ko Zaruux moom. bi ko sëriñ Tuubaa solalee mbubb mi nag daa mel ne baat bi dafa xawoon a ëpp ci moom sëriñ bi ci boppam moo jël puso ak wëñ wàññil ko baatu mbubb mi bam yam ci moom mu solal ko ko. sëriñ Mat Lamin Jóob nee na wax nañ ma sax ne Zaruux moomu bi ko sëriñ Tuubaa solee mbubb mi ba nopp summiwaatu ko benn yoon ba ni mu faatoo radiyallahu taala anhum. sëñ Mat Lamin mu ne mbubb mu rafetee nii ku toll ne sëriñ Tuubaa solal la ko te laajoo ko boole ca mbégte mu rëy lool bi mu la koy solal loolu de ab junj la ci ne Zaruux mii kat ak mu jëm dina rafet te sunu borom dina ko sutural àdduna ak alaaxira. sëñ Mat Lamin nee na bi sëriñ Tuubaa solelee Zaruux mbubb mi da koo dalal teral ko lool ni mu ko baaxoo defee ak moom bi mu ko teralee ba waxtu demam jot sëriñ bi war koo yeewi nag sëriñ bi daa jël ay kayit yu bari jox ko Zaruux ne ko kayit yi di dama bëgg nga bindal ma ci alxuraan ne ko te xët wu ne nag nga def ko fukki bind ak juróom-ñeent dal ne ko soo ko defee noonu ma la ko waxee fukki bind ak juróom-ñeent yooyu
ñooy dox sa digg ak fukki malaaka ak juróom-ñeent yi ñuy wooyee zabaniya. malaaka yooyu nag ñooy malaaka yi nga xam ne ñoom la sunu borom dénk sawara ñu di ko garde. kon sëriñ bi da ko bégal ci ne soo ma bindalee kaamil bi nii ma la ko waxee doo tàbbi sawara mukk wal iyaazu billah. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na bi sëriñ bi di yeewi Zarux nag Zarux damaa yebal ci moom ne ma boo demee nga tàggul ma sëriñ bi nga ne ko dama bëgg a jaar Tuubaa bu may dellu siyaare waale njaboot ga fa nekk ak magi murid ya ak waa dëkk ba. sëñ Mat Lamine nee na bi ma ñëwee ba wax lii sëriñ bi sëñ Tuubaa da caa bëgg lool daal di ne ma Zarux de xaw ma woon ne yitteem àgg na foofu. sëriñ bi daal di koy jox ndigal mu daal di dem. sëriñ Mat Lamine nee na keroog bi Zarux demee Tuubaa mi ngi daloon ci kër sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu anhu mi rekk sëriñ Tuubaa. sëñ Masamba teral ko ba fa teraanga yam. yàlla dogal bi mu demee Tuubaa Zarux dafa tawat ju metti joo xam ne ca la faatoo ci atum 1339 hijriya. at moomu nag du sori atum 1921. sëriñ Mat Lamine nee na ginnaaw bi Zarux moomu faatoo ba ñu teg ci ay weer sëriñ bi daa gis aw kayit ci néeg bi mu nekkoon muy kayit woo xam ne ñaari wet yépp lañ bind. fekk jamono yooyu mi ngi taw sëriñ bi seen kayit wi di yëngu te booba sax taxul ma ngelaw lool. bi sëriñ bi gisee loolu ci la jóg fi mu toogoon ngir xool lu nekk ci kayit wa. bi mu xoolee kayit wa nag nekke ab lettre la boo xam ne Zarux moomu moo ko bindoon di ko ca dogal ngànt ak di ko jéggalu ci ñàkk a mën a indi kaamil boobu mu ko binduloo woon ak di sàkku ci sëriñ bi mu ñaanal ko. bi sëriñ Tuubaa jàngee bataaxal bi ba noppi daa tàmbale di ko ñaanal ci saase daal di digal ñi fa nekkoon ci njaboot ga ne leen na ku nekk def ñeent fukki lixlaas ngir ñaanal Zarux moomu. sëriñ Mat Lamine nee na bi sëriñ bi defee loolu ba noppi nag dafa daal di ñëw ci bunt bi muy faral di taseeg mbooloo mi. sëriñ Mat Lamine nee na bi ma agsee foofu man mii la woolu. nee na bi ma ñëwee sëriñ bi daf maa jox bataaxalub Zarux bi waaye bi mu demee ba di ma ko jox rek ci la seetlu ne ndekete moom sëriñ bi genn wet gi rek la jàngoon waaye geneen wet gi Zarux bindoon na ca loo xam ne ci man mii la jëm moom sëñ Mat Lamine. te loolu nag la ko sabab sëñ Mat Lamine mii moom la sëriñ bi doxale woon digganteem ak Zarux moom. te bi sëriñ Tuubaa di woo sëñ Mat Lamine ngir jox ko bataaxal boobu sëriñ bi gisul woon geneen wet gi waaye bi mu ko koy jox rek ci la koy soog a seetlu. loolu nag yéem sëriñ bi lool ngir kóllëre gi Zarux am bay bind sëriñ Mat Lamine. te it lettre boobu mu bindoon lam ca jublu woon mooy dafa bëggoon lettre bi njëkk egg ci loxoy sëñ Mat Lamine Diop lu jiitu muy àgg ci sëriñ bu mag bi. bu ko defee sëñ Mat Lamine bu jëlee bataaxal bi man koo yóbbu ci sëriñ bi leeral ko mbir mi. sëriñ Mat Lamine mu ne waaye sunu borom nag ci xikmaam daa dogal bataaxal bi njëkk àgg ci loxoy sëriñ bu mag bi lu jiitu muy agsi ci man. sëñ Mat Lamine nee na ginnaaw loolu lépp nag sëriñ Tuubaa dañoo wax ne ñu Zarux de bi mu faatoo biñ ko dugalee ci bàmmeel rek ba Munkar ak Nakiir ñëw muy ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel biñ demee ba di ko laaj sunu borom moo ko tontul ne leen kii sama jaam la ñu daal di wëlbatiku ñoom ñëpp dellu. wakam milal kullama danho wa naqsidu wablana kullama naxtaaru yàlla. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xar baaxi sëriñ Tuubaa dafa amoon kenn ci taalibe sëriñ Tuubaa yi ku ñuy wax Buuna Faal dëkkoon Gànnaar bokk ci waa Garak. moom Buuna mii nag ab jàngkatu xasida bu mag la woon. sëriñ Mat Lamine nee na keroog bi Buuna faatoo sëriñ Tuubaa da leen ne Buuna de sunu borom defal na ko yool ak tuyaaba ak teraanga joo xam ne bu demee ca armeel ya de mbooleem ña ma fa fekk góor ak jigéen danañ ca bég lool mbégte moo xam ne mësuñu koo bég mukk. sëriñ Tuubaa misaal ko ne leen Buuna de daa mel ne rek gan gu tedd goo xam ne dafa dem ci barab buñ ko soppee lool te fonk ko lool ñu di ko waajal mbooleem xeeti bernde yi daldi ne ku ne xam na ne de su boobaa mbooleem ña fa nekk ñépp danañu bég ca bernde ya ñuy berndeel gan ga. kon foofu sëriñ bi dafa leen doon leeral rek ne mbégteem ña nekk ca armeel yooyu ñu denc Buuna Faal noonu rek lay demee mooy ci ñoom ñépp lay neex. sëriñ Mat Lamine nee na bi sëriñ Tuubaa waxee lii ba noppi nag dafa daldi génne mbubb mu weex tàll daldi ne mbubb mii de yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko joxe nee na nañ solal Buuna mbubb mi te dencaale ko ci bàmmeelam. mu ne sëriñ Tuubaa nee na ginnaaw loolu nag sëriñ bi dafa laaj sunu borom ne ko
xéewal googu ak mbégte mu rëy moomu nga xam ne moom la waa armeel yi nekkee ndax loolu day law ci ñi fa tëdd ñëpp wala ci sama njaboot rekk la yem. nee na sunu borom tontu ko ci alxuraan ne ko wa inna lakum fil an'aami la ibratan nasqikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saayigan lishaaribin. kon day mel ne sunu borom da koy jox misaal ci ne ko mbégte moomu de ni muy demee day mel ne rek boo ko doon misaal ci ak jur ak ni leen yàlla bindee mën a boole ci seen biir lu mel ne deret ak nefare ak ngaanuwaay ak sébarit lépp nekk ci seen biir te teewul sunu borom ci xereñam dina fexe ba doomu aadama mën a jariñoo jur googu ratta ca soow mu sell te set wecc te dara du ca jaxasoo ak morom ja. kon mel na ne sunu borom day xamal sëriñ bi ne ko xéewal yi ak mbégte mi ci sa njaboot ga fa nekk rek ci ñoom la yam. ñoom ñi nga xam ne dañoo gàddaayee ci barab yu wuute bàyyi seen lépp fekk ci sëriñ Tuubaa jébbal ko seen bopp te yàlla rek tax ba wuy ji seen borom radiyallahu taala anhum. ñoom ñëpp nag ak barab yu ñu mën a nekk donte sax nekk nañ ci barab yu wuute teewul yàlla ci kàttanam ak xariñam dina leen seppi ca nit ña defal leen la mu leen di defal ci ay xéewal ak mbégte. sëriñ Mat Lamin mu ne ku xam nag dëgg sëriñ bi lii mu laaj boroomam ak li ko boroomam tontu nga xool jamono yi nga xam ne ci la xew-xew bii di amee kon digg yéemu ci yàlla lool ndax booba sëriñ Tuubaa mi ngi woon njaareem mu doonoon jamonoy peste bi te booba njaareem kat barabu kéefër la woon maanaam ñi fa dëkkoon ñi fa ëpp amuñu woon diine. bi mbas mi amee nag tubaab yi dañ daan def ñi peste bi dal ñu leen di ber ci barab maanaam mooy liñ naan quarantaine te buñ leen di quarantaine nag jullit yi ak yéefar yi ñëpp dañ leen di boole rek ci benn barab nga xam ne seenu lekk ak seenu naan lépp genn lay doon ñooy bokk lépp te bés bu set lu ëpp fukki nit dinañu faatu ci mbas mi ci diggante jullit ñi ak yéefar yi ba mujj sax ñi doon denc néew yi mënatuñoo wutal kenn ku ne bàmmeelu boppam moo tax dañ daan gas kàmb gu rëy ba mu xóot di leen ca suul te buñ koy defit duñ leen sax nangoo jege ak buum daal lañuy jël rek raccantal ko ci seeni tànk di leen diri ba ca pax ma ñu tàbbal leen ci biir. buñ ca suulee nag lu mat fukki nit dañuy daal di jël tuuti suuf rek sotti ko ci seen kaw ba mu muur seen jëmm waaye du tax ñu suul pax ma. buñ defee noonu su ko defee ci ëllëg sa ñu defaat lu ni mel buñ amaatee lu mat fukki nit takk leen ci buum dugalaat leen ca pax ma defaat ca suuf sa ba mu muur seeni jëmm. noonu daal lañ ko daan jàppoo ba kàmb ga fees dell ci ay jullit ak ay yéefar ñu koy soog a suul te lii nag diirub ati peste bi noonu lañ ko doon defee. kon nag xew-xewu mbas mi sëñ Mat Lamin Jóob di wax daa gën a leeral xissa bi gën a leeral loolu sëriñ bi ne moom la ko sunu borom tontu ci ak njabootam ndax jëmmi pax mi sëñ Mat Lamin Jóob di wax boo xoolee di nga gis ne ñu baax ak ñu bon ñëpp lañ ciy boole suul waaye loolu it li muy metti metti teewul sunu borom ci kàttanam ak xariñam dina seppi ruuxu njabootuk sëriñ Tuubaa ca ruux yi yéefar yañ fa nekk ndool laabal leen defal leen ay xéewal ak mbégte ba noppi nag xéewal googu mu yamale ko ci ñoom képp. sëriñ Mat Lamin mu ne looloo tax boo seetantalee bu baax sa pas-pas ak sa kóolute dina dolli ko bu baax ci gaa yi yàlla yi. yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne seen njort ak seen pas-pas day rafet saa su ne ci wàllu yu yàlla yi ba duñ diingat mbaa ñuy weddi kenn ci ñoom. sëñ Mat Lamin teg ci ne kéemaan gii xewoon ci buuna nag am na geneen karaama gu koy gën a dëggal mooy keroog bi nga xam ne ku ñuy wax Muhammadul Xayri faatu na biñ ko dencee ba noppi sëriñ Tuubaa daf maa woo laaj ma ne ma Muhammadul Xayri ñan la dendal barab. sëñ Mat Lamin nee na ma ne ko ma Faatim loola dendal ak Basiiru Siise Jaaxa ak Maxtaar Jaane. nee na bi ma waxee loolu sëriñ Tuubaa sëriñ bi da koo rafetlu lool daal di ne ma négal ma laaj sama borom ana ñooñu luy seen mbir. sëñ Mat Lamin nee na bi sëñ bi defee loolu dafa ubbi kaamil bi daal di yem ci li sunu borom di wax naan nuurun ala nuurin yahdillaahu li nuurihi man yashaa. kon sunu borom da koy xamal ne Muhammadul Xayri moomu kat mbiram ak ñooñu day mel ne leer gu ñëw fekk si ak leer te sunu borom nag mooy gindi ku ko soob ci ak leeram. nee na sëriñ bi daal di ubbi kaamil bi wan ma aaya bi sëñ Mat Lamin nee na ma sant ca yàlla lool sant ko moom sëriñ Tuubaa. mu ne Muhammadul Xayri moomu nag mi ngi faatoo fii ci njaareem ci guddik ajjuma doonoon juróom-ñaari fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1340 muy 1922. yàlla na ko yàlla doole xéewal ak yërmande fa mu nekk ak mboolem ñam fa nekkal ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
ننهو ونقصد وهب لنا كل ما نختار يا الله. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xar baaxi sëriñ Touba loo xam ne sëriñ bee ma ko waxal boppam, ndax dafa am bis boo xam ne guddig 21 ci weeru kori ci atu 1340 dëppoog 1922 te lu jiitu guddi googu sax ci bis booba sëriñ Touba dafa julli tàkkusaan ba noppi doon jàng aaya bi sunu borom di wax naan wattaqullaha wa yuallimukumullah. nee na sëriñ bi di ko jàng di ko baamu rek ba mujj mel ne sunu borom da koo gàcc ci baamu gi muy baamu aaya boobu. mujj gi mu mel ne aaya bi dafa taq ci làmmiñam ba mënatu ko bàyyi. sëñ Mat Lamin nee na mu nekk ca di ko baamu di ko baamu ba jant bi di so. biñ jullee timis ba noppi nag nee na sëriñ Touba nee na ci la am lu wax ak moom ne ko tey de faw ñu xamal la ay mbir. daldi ne ko demal barab sàngam te fekk barab boobu ñu ko wax mu dem fa ma nga nekk woon ca soowub kër gu mag ci njaareem di barab bu ruqe boo xam ne bu fa sëriñ Touba masaana nekk kenn du am fitu fekk ko fa. sëriñ Touba nee na ba mu demee ca barab booba nag dañ ne ko tëddal ci lal bi nga dallu. sëriñ bi nee na bi ma demee bay bëgg a tëdd ci lal bi rek ci laa yëg ne ñi ngi may yëkkati jëmee ma ca kaw. nee na ñu di ma yëkkati ba ma àgg foo xam ne ump na ku dul yàlla sunu borom. nee na waaye foofu li muy sori nag ci kaw teewul maa ngi doon xam li xew ci suuf te maa ngi ko doon gis tamit. nee na sax ba bi ñuy nodd gee maa ngi dégg nodd gi. waaye nee na keroog sëriñ bi yeex naa julli si gee lool sax daanaka dem na ba mu xaw a guddi muy soog a agsi. sëñ Mat Lamin nee na sëriñ Touba nee na ko bi ñu ma yëkkatee ba ma sori ca kaw de dama laaj ne waa fi ngeen ma indi fu mu doon. sëriñ bi nee na ñu ne ko fi nga nekk nii de sa diggante ak asamaan si 20 xasab rek moo fi dox, maanaam distance bi sëriñ bi nekkoon ak fi asamaan si nekk du sori 20 mètres ci diggante bi. sëñ Mat Lamin nee na 20 xasab sax mooy li sëriñ Touba wax ak mbooloo mi ba muy wax ak ñoom, waaye ginnaaw bi wax naa ña ko gën a jege sax te ñooñu juróom-ñetti xasab rek la leen wax ne moo doxoon digganteem ak asamaan. sëñ Mat Lamin mu ne noonu sëriñ bi defee nag day wane ne ku ne dafa wax ak yow fa sa xel toll rek. waaye xam naa sax ñi ko gën a jege lool te doon ay xejj ci moom mën naa am mu wax leen lu gën a yéeme loolu, ndax xew-xew bu mel nii kat ak li ci nekk lépp ci ay mbóot ak i kéemaan ña ko dund rek ñoo ko mën a xam te duñ ko mën a wax ak ñu dul ña ko yeyoo. sëñ Mat Lamin mu ne ak a neexoon waaye ma xam nag lan la sëriñ bi wax ay xejjam ci mbir mooma. sëñ Mat Lamin mu ne te nii sëriñ bi defee nag da koo royee ca sangam ba sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi kat keroog ba ko sunu borom rañaanalee ba mu demee ba ñëw am na ñoo xam ne bañ koy laaj sallallahu alayhi wa sallam dana leen dem na ba baytul maqdis, am ci ñoo xam ne nee na leen dem na ba sidratul muntaha, am ñoo xam ne it wax na leen lu gën a sori loolu. nga xam ne kon kuréel bu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ak ñoom kem fa seen tolluwaay ak fa seen dégg yam rek. sëñ Mat Lamin nee na ginnaaw bi sax sëriñ bi nee na leen xamal nañ ko ne ko liñ la doon yëkkatee ba ca kaw de xamal ne du ak buum gu ñu jëfandikoo wala bant wala benn jumtukaay lu dul kàttanuk yàlla daal xamal ne yëkkati wala ci kaw. ci noonu nag ci la jàng aaya bi sunu borom di wax naan alam yaraw ila tayri musaxaraatin fi jawi samaa'i maa yumsikuhunna illa allah. mooy fi sunu borom di waxee naan xanaa gisuleen picc yu ni ñu leen tàggatee ba ñuy naaw ci kaw asamaan si te moo ne de yàlla rek moo leen téye ci kàttanam ak yërmandeem. sëriñ bi nag loolu lay wax ne dañ ne ko ci kàttanuk yàlla googu rek ci lañ lay yëkkatee ba nga àgg foofu nga àgg. sëñ Mat Lamin mu ne te wax ji sëriñ bi nettalikat mën naa am mu bokk ca lañ ko waxoon ne ko tey jii faw ñu xamal la ay mbir muy kéemaan gu yéeme. nee na te xew-xew bu mel nii kat nekkul lu bees ci sëriñ Touba de, ndax lu ne mel amoon na lu jiitu ci guddi gi njëkk ci weeru jumaadal ula wala jumaada saani, te jàpp naa ne sax jumaada saani la muy weer wi ñuy wax weeru maamu koor ci atum 1340. sëñ Mat Lamin nee na loolu nag ni mu demee woon mooy dafa am bés boo xam ne waxtu julli suba dafa jot ñu nodd lu yàgg di xaar sëriñ bi te sëñ bi ñëwul. bañ demee nag ba jant di bëgg a fenk ci la am lenn ci mbooloo mi ñoo xam ne tàmbale woon nañoo wuute, ndax booba dafa am ñoo xam ne dañoo bëggoon a julli balaa waxtu wee wees, am ñu ne mukk ñoom daal xalaatuñoo julli mukk li fekk sëriñ bi ñëwul. biñ nekkee ci wuute googu rek ci lañ seen sëriñ Touba di ñëw jëm si jàkka ji. bi sëriñ bi agsee rek ñu daal di koy liqaamal
mu jiite leen ñu julli suba. biñ jullee ba sëlmal nag ci lañ dégg sëriñ bi di sant yàlla daal di ne alhamdulilah ci kaw daal di digal mbooloo ma fa nekkoon ne leen sant leen yàlla. mbooloo ma fa nekkoon mépp tamit daal di maase ci wax alhamdulilah. biñ noppee sëriñ Tuubaa leeral leen li sababoon li tax mu yéex a julli suba ne leen sunu borom de daf maa digoon ne ma dina ma yëkkatil mbooleem li ma bind li tàmbalee ci atum asachin ba ci atum masachin mooy 1301 ba 1340. loolu nag mooy li tàmbalee ci 1882 bi sëriñ Tuubaa di door a sos yoonu murit ba ci jamono yi muy nekkee njaareem ci atum 1922. sëriñ bi nee na sunu borom dane ko lépp lu mu bindoon ci diggante boobu sunu borom daf ko koy yëkkatil yóbbul ko aras ak kursiyu ba noppi nag ne ko te suñuy yëkkati sa mbind mi di ko yóbbu ci aras ak kursiyu yow mi ko bind duñ la fi bàyyi dañ lay yóbbaale. moo tax sëriñ bi nee na dafa ànd ca liggéey ba mat mu soog a dellu si daal di ne leen mbind ma nag dafa bari woon lool te liggéey ba guddig biig lañ ko tàmbale woon a def ginnaaw biñ jullee gee ba noppi ba bi may agsi fii ci yéen ci lay soog a noppi. loolu rek moo sabab ma yéex a julli si tey ji jullik suba gi. wakam milal kullama danho wa naqsidu wablana kullama naxtaaru yàlla. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na ba tey xista bi xar baax gu yéeme la goo xam ne nuroo nag lool xar baax gee ñu la njëkkoon a nettali mooy rañaan googu xewoon ci weeru korite. bu dee xar baax gi nag ni mu demee mooy sëñ Mat Lamin nee na sëriñ Tuubaa moo ñu nettali ne daa am bis boo xam ne bisub àllarba la woon di fukki fan ak ñett ci weeru safar ci atum 1341 muy 1922. nee na guddi keroog sëriñ Tuubaa daa yéex a julli su lool julli gee ba guddi gi tàmbalee sori ba muxtaarum gee di waaj a jeex. mbooloo mi xaar nañ ko lu yàgg waaye taxul sëriñ bi ñëw ba mujj sax dañoo noddaat noddug ñaareel. bi ñaareelu nodd gi daanoo nag ci lañu seen sëriñ bi di waaxu di ñëw jëm si jàkk ja. bim dugg see rek ñu daal di koy liqaamal mu daal di kàbbar jiite mbooloo mi. bi sëriñ bi jullee ba sëlmal nag daa toog ab diir ci biir mihraabu jàkka ji di xool lenn ci ay xasidaam ba yàgg rek mu daal di ubbi mihraab bi ndax booba diggante fi sëriñ Tuubaa daan jullee ak fi sàppe su njëkk si daan nekk dafa amoon benn grillage boo xam ne moo dox seen diggante. grillage bi nag daa amoon bunt boo xam ne bu sëriñ Tuubaa soxlaa foofa lay ubbi rek daldi àgg ca mbooloo ma. sëñ Mat Lamin nee na bi sëriñ bi ubbee nag dafa daldi woo mbooloo ma ne leen jege si leen. mbooloo mépp daldi ñëw jege ko dajaloo fi kanamam niñ ko baaxoo defee. sëriñ bi daldi tàllal wenn feggu ci xaside yi mu yoroon muy feggu woo rafet woo xam ne dañ koo kole ba mu dëgër def ko ci ay couleur yu wuute. fegg wi leen sëriñ bi joxoon nag genn wet gi dañ cee bind xasida goo xam ne sëriñ Tuubaa nga ko tënkee muxiya safarul xuruj. bi mu leen wanee fegg woowu nag sëriñ bi dafa daal di digle ne nañ yëkkati xasida gi jàng ko ñëpp yi dégg ne leen su boobaa de di ngeen xam lan moo waral sama yeex a julli si te dina doon seede it ci lii ma leen di bëgg a xibaar. bi mu waxee loolu jàngkat bi daal di tàmbale jàng xasida gi di jàng ba àgg ci xarafu xaagi daal di ne xidmatu xayril aalamiina xad maxat anni dawaaciyal xisaaba fa maxat. loolu nag mooy sëriñ bi day wax ne liggéey bi may liggéeyal ngeen gi mindeef sallallahu taala alayhi wa sallam far na ci man sëriñ Tuubaa lépp luy waral xisaab. bi jàngkat bi jàngee bayit woowu rek sëriñ Tuubaa dana ko taxawal. jàngkat bi ne tekk sëriñ bi ne ko wëlbatil fegg wi nga jàng geneen xasida gi ci nekk. bi jàngkat bi wëlbatee fegg wi dafa fekk xasida goo xam ne sëriñ Tuubaa ngi ko tënkee taaba safarul xaraaj. jàngkat ba daal di tàmbale jàng xasida googa waaye ñaar ba ñetti bayit rek la ci jot a jàng daal di àgg ci bayit wi sëriñ Tuubaa di wax naan baana li kulli man lahu saada anna nabi lii qaada xarxal aada. loolu mooy sëriñ bi daa wax ne képp ko nar a texe rek leer na la ne man xaadimu rasul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma wommatal ak xotti baax. bi jàngkat bi jàngee ba àgg ci bayit woowu rek sëriñ Tuubaa da koo taxawloo mu ne tekk sëriñ bi daal di wax ne ginnaaw bi mu sëlmalee timis nag dañ koo sant ne ko demal ci néeg sàngam ci kër gi. sëriñ bi nee na ba mu demee foofa ñu ne ko noppalul foofu waaye sëriñ bi nee na bi ma demee bay bëgg sóonu rek jotuma koo àggale mu mel ne dañ ma sànni xamatuma ci sama bopp dara ci guddi googu.
sëñ Mat Lamin nee na keroog sëriñ bi daa wax mbooloo mi ne leen guddi keroog dara desatul ci kiiraay wala lenn loo xam ne lu may gàllankoor la ci sama digganteeg sama borom. te sëriñ bi nee na it guddi keroog ci la ko sunu borom jokkale ak xar baaxi yonent yi muy anbiyaaw yi ak mursaluna yi nga xam ne moom sëriñ Tuuba ay xar baaxam yàlla da koo jokkale ak xar baaxi yonent ya fi nekkoon alayhimu salaam. sëriñ bi ne leen lool nag ngëneelul yàlla la loo xam ne ku ko soob rekk la koy jox moo tax mu daldi ne zalika fadlullahi yu'tihi man yasha milal kullama nanhu wa naqsidu wablana kullama naxtaru yàlla. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xar baaxi sëriñ Tuuba dafa am bis boo xam ne mooy bis bi jiitu guddik àllarba gee ñu la doon nettali. keroog sëriñ bi dafa yeex a julli si lool ci jàkka ji ba asamaan si tàmbalee leer jant bi di waaj a fenk waaye dañ koo xaar ba mu ñëw bi sëñ bi agsee ci jàkka ji moo jiite ñu daal di julli suba. bi mu sëlmalee nag ci la ñu doon leeral li waral mu yeex a agsi ci jàkka ji daal di nañu Muhammad ibnu Malik mooy ki taalif téereb Alfiya ibnu Malik bi moo fi ñëwoon ngir siyaar si ma. te bi sëriñ bi di wax loolu booba fekk na Muhammad ibnu Malik moomu faatu na diir bu yàgg lu ëpp juróomi téeméeri at. sëriñ Tuuba ne leen bi ma laajee sama borom mbirum Muhammad ibnu Malik mii nag sunu borom damaa xamal ne ma moom de li tax mu ñëw siyaar si la mooy dafa gis aw bayit wu yéeme lool ci sa xasida yi muy bayit woo xam ne day bayit wu rafet lool te jot sëkk te ànd ak tawxiid gu mat sëkk te làmboo it maanaam laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. sëriñ Mat Lamin nee na bayit woowee nag mooy fi sëriñ Tuuba di waxee naan xayru jamii al aalamiina ahmadu xaddamahu ala al baraaya samadu. sëriñ bi nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ahmadu mi nga xam ne moo gën ci mboolem lu yàlla bind te yàllaa ko jiital teg ko ci kaw mboolem bindeef yi. sëriñ Tuuba nee na dañ ne ko ibnu Malik nag bi mu gisee bayit woowu da koo yëngal lool ba mënatu koo muñ mënatu la téye boppam looloo waral tey ay tànkam mu siyaar si la. sëriñ Mat Lamin nee na loolu nag mooy secret bi taxoon sëriñ Tuuba di wax naan mallaktuhu sifatuhu tabliqa wa qaada li munabbihan baliqa. sëriñ bi nee na ñëw gi kilifa googu ñëw ci moom muy ibnu Malik ngir siyaar si ko dafa bokk ci xéewal yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal sëriñ Tuuba ba sëriñ Tuuba tagg ko ci jikkoom yu rafet yooyee sallallahu taala alayhi wa sallam. milal kullama nanhu wa naqsidu wablana kullama naxtaru yàlla. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xar baaxi sëriñ bi muy feeñu ko ahlu badrin ay yoon ci këram. am na ci yoon woo xam ne sax mi ngi doonoon ci weeru safar ci atum 1341 di atum 1922. sëriñ Tuuba moo waxal boppam nañu guddi keroog daanaka mënta dallu ndax guddi gi yëpp waa ahlu badrin dañ ko doon dikkal di baagante ci këram di ko siyaarse. sëriñ bi nee na léeg-léeg sax mu dégg kàddu gu naan ko tee ngaa dem barab sàngam waaye nee na bu fa demee it du tee ñu fekk ko fa su ko defee mu toxwaat ci geneen kees waaye du tee ñu fekkaat ko fa. sëriñ bi nee na guddi keroog daal noonu lañ ko jàppoo ak moom rek ba nim soobe yàlla ñuy soog a dem. sëriñ Tuuba nee na jaabante googu waa ahlu badrin doon jaabante ci këram keroog guddi googu li ko waraloon mooy mbégte mu rëy mu ñu am ci bayit woo xam ne sëriñ Tuuba da caa tudd seenub lim muy lim ba gën a wér di 353 muy 313. loolu nag mooy bayit wi sëriñ Tuuba di wax naan xaddamani xuduumu man xad jaa'u bi bushari wa xuqiqa rajaa'u. nga xam ne boo xoolee bayit wi ñetti xarafi xaaf yooyu ci nekk mooy tolloog limum 300 di 300. xarafu yaa gi ci nekkit ci baatub bi bushari mooy tolloog limu fukk muy 10. xarafu jiim gi nekk ci baatub xad jaa'u mooy tolloog 3 muy 3. lépp nag boo ko boolee day dal di doon 313 di 353 mooy tolloog limub saxaaba yi nga xam ne ñoo teewoon ca Badar. sëriñ Mat Lamin nee na bi sëriñ Tuuba nettalee lii nag da caa jël misaal ci mbirum Cheikh Sidi Muxtaar Kuntiyu radiyallahu anhu
mel ne koo xam ne rek da ko caa def seede ngir wane ne du lu yees ci nitug yàlla waa ahlu badrin di ko siyaar si daal di wax bayit wa ibnu buuna waxoon ba muy wax ak Cheikh Sidi Mokhtar muy bayit wow da cay wane rek ne waxi wàlli yu moom forcé wuñ kenn ci nga gëm ko ni muy amee ci ab yonent ndax wàlli yu kat mën naa xibaar mbir moo xam ne demewul noona sax waaye ab yonent moom lépp lu mu wax rek dëgg la te dañ koo war a gëm loolu mooy li ibnu buuna di wax naan wa qat'una bima bihil waliyu axbara kufrun aksuhu nabiyu bi Sëriñ Tuubaa waxee lii ba noppi nag da caa teg ne Cheikh Sidi Mokhtar Kunte de moom ku mbiram màgg la lool fa yàlla te ku amoon cër la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñëw këram ànd ak saxaabaam te loolu sax Sidi Muhammad Kunte mi doomam firndeel na ko ba muy wax ca bayit wa naan kaana wa ba'du sahbihi ala abi zawi wurudin wa huwa aqlan ma ubi Sidi Muhammad mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de daan na ñëw ci sama baay ànd ak saxaabaam saa su ne te loolu nag amul menn xel mu sell mu koy weddi sëriñ Mat Lamin nee na man nag li ma jàpp ne mooy li tax Sëriñ Tuubaa di joxe misaal ci Cheikh Sidi Mokhtar Kunte moomu ak di tudd bayit yi Sëriñ Tuubaa daf ñoo bëgg a xamal ne dikku googu waa ahlu badrin daan dikk ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ca daan àndal te loolu it am nay tegtal yu dëgër yu ko mën a firndeel ndax am na foo xam ne sax Sëriñ Tuubaa mi ngi wax naan waxtu yu may bind mbind mii de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ba ci man ne ma nangam ak nangam ak nangam ak yeneen yu bari lool sax yoo xam ne sëriñ bi nettali na ko xanaa rek sant yàlla mi nga xam ne moo def xar baax yu rëyee nii ci sang bu teddee nii radiyallahu taala anhu وابلنا كل ما نختار يلا sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xar baaxi sëriñ bi loo xam ne sama benn xarit bu bokk ci waa daymaan yi ñu di ko wax xabal lum lu bàyyiw moo ma ko njëkk a nettali ginnaaw bi it meneen mbokk mu ñuy wax Sidi Mouhamad ibnu Aflul nga xam ne moom fekke woon na ko moom it nettali na ma ko ba mujj sax Abdul Wadud mi nga xam ne ci moom la xissa bi xewoon mu nettalil ma ko boppam Abdul Wadud moomu nag mi ngi bokkoon ci xaaji yoon yi xissa bi nag ni mu demee mooy mi ngi xewoon ci njaareem muy bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa da doon defar jenn ci jàkkaam yu ndaw yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ci wër kër gu mag gi ci njaareem Abdul Wadud nag moo ma nettali ne ma bi ñuy defar jàkka ji Sëriñ Tuubaa da ko woo jox ko ndigal ngir mu natt mihrab bi jubale ko xibla Sidi Mohamed mi nga xam ne fekke woon na jataay bi it nee na ma bi Sëriñ Tuubaa joxe Abdul Wadud ndigal loolu Abdul Wadud dana bërit yàkkamti lool ngir jëfe ndigal li ko Sëriñ Tuubaa jox Sidi Mohamed ne ma man nag booba maa ngi wax ci sama xel ne aka neexoon Abdul Wadud joxe ngànt ci lii ko sëriñ bi def loo Sidi Mohamed it nee na li tax mu doon xalaat loolu mooy da doon bañ mbokkam moomu juum ci li ko Sëriñ Tuubaa doon liggéeyloo waaye nee na bi Abdul Wadud demee diir bu gàtt la fa def rek dal di ñëwaat ci ñoom booleeg nag di yéemu lool waaye Sidi Mohamed moom nee na booba man maa ngi am kersa te rus naa wax Abdul Wadud dara waaye daal maa ngi doon ragal mu juum ci lool ci lim doon def waaye bi Abdul Wadud ñëwee dafa mel ne dafa xam li nekk ci sama xel daal ne ma man de tey damaa yéemu lool ndax man daal bi ma taxawee ba fas yéenee jëfe ndigalul sëriñ bi ma tàmbalee natt xibla gi rek ci la ma sunu borom muril kiiraay li doxoon sama diggante kaaba gi yépp ma jàkkaarloog màkk kaaba gi ma daal di rëdd mihrab bi ni ma ko Sëriñ Tuubaa digalee ba mu ne màkk jàkkaarloog kaaba ga waaye Abdul Wadud nee na bi ma liggéeyee loolu ba noppi rek dafa mel ne sunu borom dafa dindi kiiraay ga muuraat ko ba gisatuma dara sëñ Mat Lamin mu ne kon loolu nga neelul yàlla la tey karaama ci diggante Sëriñ Tuubaa ak taalibeem bu dëggal boobu di Abdul Wadud ba tey sëñ Mat Lamin nee na bokk na ci xarbaaxi Sëriñ Tuubaa genn guddi goo xam ne keroog Sëriñ Tuubaa daa toog fi barab daal di digle nañu toxal mihrabu jàkka ji mu gën a jublu xibla daal ne leen dama bëgg ngeen jubbantil ma mihrab bi mu ne diis jëm nii ci wetu càmmoñ gi sëñ Mat Lamin nee na biñ ko defalee ba noppi sëriñ bi da koo xool ne leen mihrab bi de fi mu nekkoon jàkkaarloo woon naa kaaba gi sax waaye fii mu nekk nii nag moo gën ndax fii moom dane màkk jàkkaarloog digg kaaba ga sëñ Mat Lamin nee na nii daal la ko sëriñ bi waxee ma dégg ko te kenn nettaliwu ma ko وكمل كل ما ننهو ونقصد
وهب لنا كل ما نختار يا الله. sëriñ Modou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xarbaaxi sëriñ bi loo xam ne moom moo ñu ko daan nettalil boppam ci feeñ goo xam ne waa ahlu badrin feeñu woon nañ ko ba mu nekkee Gabon. nee na booba sëriñ bi mi ngi nekkoon fi armée bi nekkoon ci camp bi dëkkoon ak ñoom ci benn barab. seenub lim ñoom armée bi mi ngi tolloon ci 270 muy 270. soldaar yi nag dañ daan def bu guddi jotee dañuy dem ca barab ba ñuy tàggatoo ngir def seen entraînement yi nga xam ne ñu ngi ko daan def ci fajar gi. mu am ci guddi goo xam ne nag dañoo jóg njëkk fajar dem di tàggatu ji waaye ba ñu demee ba àgg ca barab bañ ko daan defee rek dañoo def ay rang tàmbalee tàggatu rek ci lañ jekk-jekk seen ab kuréel bu rëy war seeni fas ngànnaayu yor ay xeej ak i jaasi ñoom ñëpp ña nga kaalawu def ay meeteel seen kaala yi mi ngi lang ba ci seeni mbagg seen bakkan yi gudd lool. bi soldaar si gisee loolu nag ñoom ñëpp dañoo tiit lool ba tàqale kook seen sago ba nara daw waaye ka nga xam ne mooy seen kilifa donte moom sax tiitoon na lool waaye fexe na ba jéem a dëgërlu ngir téye soldaar si ba kenn du daw. waaye kuréel bu mag boobu moom di waa ahlu badrin ñu ngi ci kaw tiim leen rek war ci seeni fas yor seeni ngànnaay demuñ dëkkuñ. bi ñu nekkee ci situation yi nag ba fajar jot ci la waa Badar yi soog a dem gisatuñ leen. seen commandant bi nga xam ne moo leen jiite woon daal di waxtaan ak soldaar si tëkku leen tamit ne leen bu kenn ci yéen nettali xibaar bi mukk képp ku ko siiwal ku ne dinañ la rey. moo tax daanaka xibaar boobu kenn yëgu ko ñu dul kilifay tubaab yi nga xam ne ñoo nekkoon foofa rek. te loolu lépp nag ragal mbirum sëriñ bi rek moo leen ko yóbbee ndax dañoo jàppoon ne mbir mi kat bu siiwee mën naa tax ñu bari ci ñoom soldaar yi jébbalu ci sëriñ bi te loolu day mel ne gàcce lay doon ci ñoom. sëñ Mat Lamin nee na xew-xew bii nag jàpp naa ne mi ngi xewoon ci koor gi sëriñ Touba mujjee wooree foofee ci Libreville ci atum 1895 di at mi nga xam ne ci la sëriñ bi demoon Gabon. korite googu fa la ko sëriñ bi jullee ànd ak mbooloo mu néew waaye ba korite ga jàllee rek ci lañ ko fa jëlee yóbbu ko Mayomba. sëriñ Mat Lamin Diop nee na ci xew-xew bii nag ci la sëriñ Touba di waxee bayit yi naan ila nasrina qad saara'u ma quyulihim wa xaafa al-ida minhum wa maalu ila salam. sëriñ bi nee na waa ahlu badrin war nañ seeni fas ñëw dimbali sama ci lu gaaw bi leen noonu yi gisee nag ci lañ tiit lool ba mujj sax bëgg a jàmmoo ak man. sëriñ Mat Lamin nee na xew-xew bii nag sëriñ Touba dem na ci tukkib géej gi ba ñu bis njaareem te mosu koo nettali kenn waaye dafa am benn bis boo xam ne benn dongo ci dongoy sëriñ bu mag bi ku ñuy wax Sidi Sarr dafa mas a dem Gabon ci Libreville. ba mu fa demee nag dafa taseeg benn nasaraan boo xam ne da doon waxtaan ak moom ci mbiri Sénégal ba tudd sëriñ Touba rek nasaraan bi di yéemu lool nag ci mbirum sëñ bi. ci seen waxtaan woowu sax ci la ko nasaraan bi nettalee xisab feeñu gaa ahlu badrin gi. bi Sidi Sarr jógee Gabon dafa ñëw njaareem keroog bi mu ñëwee kër gu mag nag mi ngi fekk sëriñ bi mi ngi toog ci biir mbooloo mi bi Sidi Sarr nuyoo ba noppi ci la daal di nettali xissa boobu. sëriñ Mat Lamin nee na booba man mii sax maa nga woon ca biir mbooloo ma. nee na waaye bi Sidi Sarr nettalee xissa bii ba mbooloo mi yéemu ca sëriñ Touba dafa yónnee daal di ne nañ ma indil xasida ak inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun muy xasida goo xam ne sëriñ Touba tudd na ci barab yi mu jaar yépp bi ko nasaraan bi du yóbbu ci Gabon. ndax ca biir xasida ga tudd na ca dëkk boo xam ne mi ngi nekkee fii ci Jolof muy Jeewal tudd na ca Ndar ak Ndakaaru ak bato bi nga xam ne ci lañ ko dugaloon noonu la ca tuddee it Conakry ak Grand Bassam ak Dahomey ak Mayomba tudd ci it waa Galwa ak barab bii nga xam ne fa la xissa bi xewee muy Libreville. sëriñ Mat Lamin mu ne feeñu waa ahlu badrin gii nag sëriñ bi junjoon na ko ci xasida googu bi mu koy way ba toll ci xarafu yaa gi nga xam ne moo xëcc daalug inna ibaadi mooy fi sëriñ Touba di wax naan yassaralil muna la daal li bar wali man qaadali ma xaaba an kulli wali. sëriñ bi nee na yàlla sunu borom de jàppanal na samay mébét ci Libreville te defal na ma fa loo xam ne mosu koo defal wenn wàlliyu. sëriñ Mat Lamin mu ne bi sëriñ bi bindee bayit woowu nag da caa junju feeñu waa ahlu badrin rek waaye booba ca loola rek la yemoon nga xam ne indiwal xarafu laam ak xarafu yaa gi nga xam ne moo nekk ci baatub laysa nga xam ne képp koo xam ne yor nga xasida ak inna ibaadi googu muy ayasamindilaahu ñaari bayit yooyu moom amoo ko woon ci sa xasida ba ci sax sëriñ bi nusxa yim yoroon ñaari bayit yooyu amu ci. loolu nag
mbirum sunu borom la ci digganteem ak sëriñ bi, ndax sëriñ Tuubaa moom lépp lum bind rek da caa am ndigalul yàlla sunu borom. yàllaa ko naan bindal muy soog a bind. moo tax buy bind bu àggee ci loo xam ne lu wërte feeñ la wala ak feeñam jotagul, sëriñ bi day jël loola ba mu jot mu soog koy bind, ni ñu ko gisee rek ca xasida gii di ay yasaminillahu. mu ne ñaari bayit yooyu sëriñ bi di tuddee li nga xam ne moom la ko yàlla defal te mosu koo defal wenn wàlli yu nag mooy fi sëriñ Tuubaa di wax naan lii qaada ahla badrinil usuda man zahzahal waashiya wal xasuda yaquudu lii xaysu akunu llaahu tabshira laa ilaha illa allaahu. sëriñ bi nee na yàlla sunu borom mi nga xam ne moo ma dàqal rampaj ya wommatal na ma waa Badar, te fu ma mën a nekk yàllaa gi may wommatal mbégtem laa ilaha illallah di ma ko yet. sëriñ Mat Lamin nee na kon bayit yooyu sëriñ Tuubaa da ciy xamle rek ne ba mu nekkee ca réew yu lëndam yooyee nga xam ne ay tooñkat rek ka ko dëkkee, fa la ko yàlla wommatalee malaakay Badar ya ngir ñu tiital ay noonam dox digganteem ak ñoom. ci noonu nag ci la ko noon ya tàmbalee ragal di bëgg a juboo ak moom saa su ne ak dëkk ci di ko neexal. te bi loolu xewee ci lañ tàmbalee woyofal mettit ak coono yi nga xam ne moom lañ ko doon teg. sëriñ Mat Lamin nee na yàlla sax ci coobareem ak lu mu namoon a defal sëriñ Tuubaa ci teraanga, loolu rek moo waral sëriñ bi desaat Gabon ab diir, waaye ca at mooma rek mënoon naa dellu si ci réew mi, ndax booba fekk na tubaab yi tàmbale nañ koo ragal te ñi ngi gis ne kat jàpp gi ñu jàpp sëriñ bi mi ngi leen di wàññi bu baax. mu ne nii ko waa ahlu badrin feeñoo nag ak ci barab yi ñu ko feeñoo amul wenn wàlliyu bu ko sunu borom masa defal. loolu moo waral sëñ Tuubaa di wax naan man qaada lii maa gaaba an kulli wali. sëriñ Mat Lamin nee na feeñ gi waa ahlu badrin feeñoon ci sëriñ bi ñëwuñu woon ngir rey noon yi wala ngir xeex ak ñoom, déedéet, waaye dañoo ñëwoon ngir tiital leen ak xupp leen, ndax ñu bàyyi pexe yu bon yi nga xam ne saa su ne ñu ngi koy fexeel sëriñ Tuubaa, te it ñu may ko ak péex ba mu mën a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu ko tànnee woon. te loolu mooy li nga xam ne sax mooy mbootum tukki mi dëgg-dëgg ci dem googu sëriñ bi demoon Gabon, ak it ñuy ñëw ci moom di ko wettali ak dëggal gu ñuy dëggal ñoom waa Badar la nga xam ne dañ koo siñante woon ak sunu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jeexul. keroog ba nga xamee ne sunu borom def na leen sama jaam bii de di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay kàccoor dañ koo génnee am réewam mu wéet lool. yéen waa ahlu badrin na ngeen seede ne moom Ahmadu mii bis ni tey boole naa ko ci yéen. bi leen sunu borom waxee loolu nee na waa ahlu badrin ñoom ñëpp dañoo nangu gërëm ko sant ca lool dalnde ko. noo ngi lay seedeel ne yow yàlla ci sa kàttan ak ci sa man-man sa jaam bii de dinañ ko aar taxawu ko ba benn noon du ko mënal dara, te képp koo xam ne it jëme nga ci moom lu dul noona wala ab safaan dinañ la gàcceel toroxal la ba nga ne tot. bi waa ahlu badrin signé ak sunu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la sëriñ Tuubaa daal di tàggatoo ak sangam bi sallallahu alayhi wa sallam mu yiir ko aar ko ci lépp lu koy lor, daal di ne ko imshi la taxsha darar, daal di ne ko demal te bul ragal jenn lor. sëriñ Mat Lamin nee na xew-xew boobu nag bisub gaaw la xewoon, muy samedi bi nga xam ne ci la sëriñ bi jugee Mbàkke Baari jëm ca tukkeem ba. ci ëllëg sa nag di bisub dibéer ci la sëriñ bi tàmbalee liggéeyal waa Badar ci xasida gu gànjaru goo xam ne xasida googu sax mi ngi ci diiwaanu fulkul mashhun, muy xasida ak asmaa wa ahlu badrin. xasida gi nag sëriñ Tuubaa da koo tàmbalee kokki ci fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru safar, waaye mi ngi ko àggalee Ndar ca weeru gàmm wa ci atum 1313 dëppoog 1895 ci atum tubaab. bi sëriñ Tuubaa noppee ci xasida waa Badar googu nag ci la daal di tàmbale xasida ak asiru ma'al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaaka asiru, muy xasida goo xam ne sëriñ Tuubaa ngi ciy junj ànd gu mu ànd ak waa ahlu badrin yooyu, moo tax mu naan ma'al abraari abraar yooyu muy wax mi ngi ci jublu waa ahlu badrin. wuuteeg lool nag li nga xam ne moom la noonu yi jàppoon ba defee ne sëriñ bii kat ab prisonnier la ci ñoom. mu ne lii sëriñ Tuubaa di junj nag ci ànd gi mu ànd ak waa ahlu badrin bokk na ci kéemaan yi gën a mag ci tukkib géej gi. nee na looloo tax ci kóolute googu ci la sëriñ Tuubaa di waxee boole gu ko sunu borom booleeg waa Badar yooyu. maga naan addaniyallahu min ahli badrin alayhim wa ridwaanu mu'lil xadri. nee na yàlla mi yëkkati ay daraja moo ma booleeg ahlu badrin ridwaanullahi taala alayhim. sëñ Mat Lamin mu ne ci tàggatoo googee sëriñ bi defoon ak sangam ba sallallahu alayhi wa sallam mu aar ko yiir ko ne ko demal te bul ragal jenn lor. moo tax sëriñ Tuubaa di wax bayit yi naan wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu lahu xijaaban maanian min ad darar
thumma lahu xaalamshi laa taxshal xarar. sëñ Mat Lamin mu ne lii ma lay wax lépp nag sëriñ Tuubaa moo ma ko nettalil boppam ma bind ko fii ci téere bi. ba tey sëñ Mat Lamin nee na sëriñ Tuubaa bi mu tolloo kokki dafa woolu kenn ci kilifay waa kokki ya di boroom xam-xam bu baax di nit ku sell bokk ci sëti Maxtaar Ndumbe yi ñu di ko wax Masamba Gàdd Ndaak mooy bàyyi Samba Aminta Jóob di nijaayi sëriñ Moodu Mustafa ak sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Tuubaa. bi sëriñ bu mag bi wooloo Masamba Gàdd moomu bi mu ñëwee dafa ànd ak way juróom bu jigéen waaye biñ ñëwee ba gis sëriñ Tuubaa rek dañ cee boole jooy yu metti wala sax way juróom bu jigéen woowu moo doon jooy yu metti sëriñ Tuubaa daal di wax Masamba Gàdd ne ko na ko indil jenn alliwa. sëñ Masamba Jóob it daal di dem ci lu gaaw boole ci passeef lool dem wuti alliwa indil ko sëriñ Tuubaa. alliwa jooju mu jox sëriñ bi ci la sëriñ Tuubaa tàmbalee xasida ak asmaa ahlu badrin. bi sëriñ bi demee ci tukkib géej gi ba ñëw nag daa fekk Masamba Gàdd moomu làqu waaye sëriñ Tuubaa dafa bégal ak njabootam ne leen yàlla sunu borom de sant na Masamba Gàdd lool sant na itam waa këram ci àlliwa joojee nga xam ne moom la ma joxoon keroog ba may dem te it dina leen fay lu kawe seen njort. sëñ Mat Lamin mu ne eskay ci kéemaan gu réyee nii ci Masamba Gàdd moomu ak njabootam. mu ne leneen li ma la ciy leeral nag mooy nga xam ne waa ahlu badrin yi nga xam ne ñoo ñëwoon fekk sëriñ Tuubaa ca Gabon foofee ca Libreville na nga xam ne du saxaaba ya waaye malaayika ya la woon te loolu sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam. sëñ Mat Lamin nee na li sëriñ Tuubaa di wax naan tabshira laa ilaha illallahu loolu mooy li sëriñ Tuubaa di faral di wax naan rek laa ilaha illallah ni mu amee ak bégle noonu la amee ak xuppe gi mooy li alxuraan di wax naan wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa. bu la sunu borom tegee ay lor amul kenn ku ko mën a dindi ku dul moom subhaanahu wa taala. bégleg laa ilaha illallah nag nee na mooy li alxuraan di wax naan wa in yuridka bi xayrin fala raada li fadlihi bu la yàlla bëggalee lu baax kenn mënu ko fànq. sëriñ Mat Lamin nee na li ma lay xamal fii daal mooy nga xam ne yàlla sunu borom subhaanahu wa taala daa namm sëriñ Tuubaa nekk xaadim rasul ba faw ak fu mu mën a nekk muy ci géej gi wala ci jéeri ji moo xam ci tukki wala ci teew ndax loolu garaat la boo xam ne sunu borom daf koo jox sëriñ Tuubaa te mbindeef mënu ci dara. moo tax ku yàlla jay ba nga jàpp ne mën ngaa gàllankoor sëriñ Tuubaa ci li muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sirrub laa ilaha illallah ak ahlu laa ilaha illallah ñoo naan ñokket fañ nekkoon ñëw fekk si la fa nga nekk jaamaarloog yow mi nar a gàllankoor liggéeyub sëriñ bi. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xarbaaxi sëriñ Tuubaa loo xam ne mbokkum taalibe bi mu ñuy wax Aboubacar Diouf di ab murit saadix bokk ci majsuu bi moo ma ko nettali woon. sëriñ Mat Lamin nee na sëñ Babacar Diouf moomu da koo masa nettali ne ko daa am bés boo xam ne dafa jóge woon Saalum jëm Njaaréem ngir siyaare ji sëriñ Tuubaa. nee na mu dox yoon wi ay fan am ngoon goo xam ne nag sëñ Babacar nee na dafa doxee ci diggante ñaari dëkk yu xaw a sore bi muy dox ba mu yàgg rek nag dafa daal di jekk-jekk rek yam ci benn ndegment maanaam rabu àll woo xam ne rabu àll wu rëy la te raglu lool tey fàdde. sëñ Babacar Diouf nee na bi ko rabu àll wi gisee rek dafa daal di buur rek song ko waaye nee na bi mu koy song rek dafa daal di yuuxu tudd turu sëriñ Tuubaa. nee na dafa yuuxu ba fa baatam yem waaye nee na bi ma yuuxoo rek tudd turu sëriñ bi ci laa dégg lu ne tell mel na rek dóor wu am doole bu jugee ci lu mel ne ak weñ waaye nee na bi ma siggee ci laa gis rabu àll wa mu daanu fële deret ji wër ko. nee na ci noonu rek nag ci laa dégg kàddu gu wax ak man naan ma demal sa yoon kooku daf laa bëggoon a lor waaye rey nañ ko. sëñ Babacar Diouf mu ne man nag dara jotuma lu dul rek maa ngi yëg metti du néew ci sama mbagg mi nga xam ne mi ngi doon nàcc ndax rabu àll wi ni mu ma xëccee waaye nag jotuma lor ma sant ca yàlla lool te xam ne moom rek moo ma xeetali ci barkeb sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom laa tudd aw turam. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu anhu nee na bokk na ci xarbaaxi sëriñ bi
loo xam ne ku ñuy wax Muhammad ibnu Abi Bakrin ibnu Ahmad ad-Daymani di boroom xam-xam bu mag tey ku baax lool moo ma ko nettali. Sëñ Mat Lamin nee na Muhammad moomu def ne ko dafa am bis boo xam ne nijaayam yu ñuy wax Abdullah ibnu Abihi dafa jógee woon ca dëkk ba mu nekkoon ca Mauritanie jëm Xomaag di siyaare ji Sëriñ Tuuba. nee na mu dox yoon wi ay fan moog ñi mu àndaloon ba ci guddi gi leen mujjee fekk ci yoonu tukki bi. guddi googu nag Abdullah dafa gént Sëriñ Tuuba taalif xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee xarafi wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin di ci ñaanal jullit ñi. biñ xëyee Abdullah nettali ko ñi ma àndaloon ginnaaw bi nag ñu dal di eggale seenub tukki wute Xomaag. keroog bi ñu agsi ci kër sëriñ bi mi ngi doonoon ci waxtu yor-yor te dañoo agsi rek yàlla def ñu gaaw a gis sëriñ bu mag bi. sëriñ bi dalal leen waxtaan ak ñoom di jàmmante ak ñoom. ci biir jàmmante googu nag ci la ko Abdullah nettali gént googu mu géntoon ci yoon wa. bi mu ko nettalee sëriñ bi rek Sëriñ Tuuba dane barit fi mu toogoon ne leen néeg leen ma ñëw. daal di dugg ci biir diir bu gàtt boo xam ne nee na leer na ko ne moom bind ak xasida xaju fa. sëriñ bi daal di génnee xasida gu tooy xepp mat sëkk ñu tënkee ko xarafi wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. sëriñ Mat Lamin Jóob nee na xasida wa kaana haqqan gi sax de mas naa dégg Sëriñ Tuuba di nettali li sababoon mu bind ko, ndax nee na bi mu nekkee Mauritanie dafa am benn gouverneur ci nasaraan yi bu fa nekkoon koo xam ne dafa am ay jamono mu mere naari gànnaar yi lool ngir réeroo yu amoon seen diggante ba tax mu daan leen sonal ak di leen def yu metti. am ci jamono yoo xam ne sax dafa mujj dajale leen ñoom ñëpp ne leen dafa bëgg ñoom waa dëkk bi ñu ñëw dëkk si ak moom, te loolu lam ci jublu woon rek mooy sonal leen. loola nag metti woon lool ci waa dëkk ba ndax fa mu leen yóbbu woon xat na lool te nekkin way dara baaxu ca. Sëñ Mat Lamin nee na sëriñ bi sax bu ko daan nettali daan na tudd lenn ci kilifay daymaan yi nga xam ne bokk nañ ci ñi tubaab bi toxaloon waaye dama fàtte seeni tur. te moom sëriñ bu mag bi sax ca la bokkoon, ndax ba ñuy tuxal waa dëkk ba booba daa nekkoon foofa ñu boole ko ca moog waa këram. waaye nag mu muñ ko muñ gu rafet lool moog mbooloom boppam mi mu àndaloon. te barab ba leen gouverneur ba dajale woon kat mettit wa foo ko natt rek weesu na ko, ndax barab la boo xam ne tàng na lool bari yoo ak i fel ba noppi daanaka duñ mën a am luñ dundee. ndox mu baax mu ñu jëfandikoo sax amu fa woon. yi dox ci suuf tey lore ak xeeti rabi àll yi ak digg yi jame bari woon fa lool. waaye nee na bi nekki woowu taree lool nag ci ñoom ba jéggi dayoo ci la ñëw ci Cheikhul Khadim sàkku ci moom mu def ci ñaan ndax yàlla teggil leen tiisu metti woowu. ci noonu ci la Sëriñ Tuubaa bindee xasida wa kaana haqqan gii. waaye ba mu noppee ci xasida ga rek ci la leen yàlla génne ci situation yu metti yooyu ñu nekkoon. gouverneur ba bàyyi leen ñu dellu ci seeni kër ñoom ñëpp. Sëriñ Mat Lamin nee na loolu nag mi ngi xewoon ci fukki fan yi mujj ci weeru koor ci atum 1323 du sori 1905 ba ca weeru gàmm wa ci atum 1325 di 1907 ci la ñu soog a jógee ca barab boobu nga xam ne daanaka def nañ fa lu jege ñaari at. te ci at moomu sax di 1907 ci la Sëriñ Tuubaa jógee Mauritanie ñu yóbbu ko ci yeen Jolof. وهب لنا كل ما نختار يا الله. Sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xarbaaxi sëriñ bi loo xam ne mbokkum taalibe di sama xarit di sama soppe ñu di ko wax Sidi Mouhamad ibnu Aflawaat moo ma ko nettali. nee na Sidi Mouhamad moomu dane ko dafa am bis mu ñëw Xomaag doon ziyaare Cheikhul Khadim. nee na ba mu ñëwee nag nekk na fa ay fan ci kër sëriñ bi am ci bis boo xam ne nag bis bi yépp dafa yendoo niis, asamaan si lëndam lool ndax aw niir ba doo mën a gis sax jant bi. Sidi Mouhamad nee na mu dégg Sëriñ Tuubaa di wax naan tey de mënuñoo ñàkk lu ñuy wax waxtu julli bi. Sidi Mouhamad nee na bi sëriñ bi waxee lool ñu bari ci mbooloo mi dañoo jàppoon ne sëriñ bi daa soxla lu mel ne montre. am ñu ne déedéet, sëriñ bi kay du jëfandikoo yooyu.
nee na waaye bi sëriñ bi waxee lool nag leeralut kenn lim bëgg a wax, dafa daal di fatuwaat dugg ci biir. ba mu fa nekkee ab diir nag dañoo jekk ba mu yàgg rek sëriñ bi génn daal di ne nañ noddu tisbaar jot na. ñu daal di noddu liqaam mu jiite leen tisbaar daal di delluwaat ci ak fatoom. bi takkusaan jotee it sëriñ bi génnaat def noonu. bi timis jotee nag sëriñ bi dafa génn, waaye bi mu génnee nee na dafa taxaw ab diir ci mbaar mi nekkoon ci wetu jàkka ji. nee na daal di doxaat tuuti ba gën a jege jàkka ji ci la daal di woo noddukat bi. bi noddukat bi ñëwee sëriñ bi ne ko jàngal ma fukki ayatul kursi yi te boo ci noppee nga soog a noddu. noddukat ba it defee ko noonu ko sëriñ bi waxee. Sidi Mohamed nee na ma boobu nag moom sama xel xaw naa jax-jaxe tuuti ndax dafa jàppoon ne sëriñ bi kat bi muy julli timis waxtu wi desoon na jotagul woon daal. nee na waaye nag mënuma koo wax ndax dama ko rus te dama koo weg lool. nee na waaye ba tey daal teewut moom man maa ngi sikki sàkk. nee na moo tax bi mu sëlmalee nag damaa topp ci ginnaawam ba mu doxee ab diir rek ma ne ko sëriñ bi man de daa am lu nekk sama xel. nee na sëriñ Tuubaa ne ko yow de sama xel dara nekku ci lu dul lu baax. nee na loolu la ko sëñ bi tontu rek daal di wéy dem. Sidi Mohamed nee na bi sëriñ Tuubaa demee nag daa toog ab diir rek daal di may woolu. nee na bi ma ñëwee sëriñ Tuubaa di waxtaan ak man ci mbir mooma daal di ne ma gisoon nga bi ma taxawee ci mbaar mi. Sidi Mohamed nee na ma ne ko waaw gisoon naa la kay. nee na sëriñ bi ne ko boobu de li desoon ci jant bi so mi ngi tolloon ci fanweeri ayatul kursi yi. maanaam sëriñ bi da koy xamal ne diir bi ngay jàngalu mat fanweeri ayatul kursi yi moo desoon rek ci jant bi so. sëriñ Tuubaa daal ne ko bi ma taxawee ci mbaar mi nag ci laa jàng ñaar fukki ayatul kursi yi. bi ma noppee ci laa digal noddukat bi ne ko na jàng fukk yi ci des door a noddu. sëriñ bi ne ko yow nag li la taxoon di sikk sàkk mooy leer googu nga gisoon ci waxtu woowu. daal di ne ko leer googu nag du leerug jant bi, li ko waraloon mooy waa ahlu badrin dañoo ñëwoon fii ci soowu bi am ñuñ fa doon xettali bañ defee la ñu def ba noppi nag ci lañ wëlbatiku jaar ci man ngir siyaar si ma. loolu moo waral leer googu nga gisoon ba jàpp ne waxtu wi jotul. Sidi Mohamed nee na bi ma sëriñ Tuubaa waxee lii nag sama xol daa sedd lool, sama xel dal lool, ma sant ca yàlla bu baax. alhamdulillah. وابلنا كل ما نختار يلا Cheikh Mahamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na jëlee naa ci naarub gànnaar bu ñuy wax Sidi Muhammad mu ne ma dafa am bis muy dem kër sëriñ bi am mbokkam mu ñuy wax Abdullahi ibnu Muxtaari naa yóbbanti ko ab bataaxal boo xam ne dafa am laaj yum ca doon laaj sëriñ bu mag bi te li ëpp ca laaj ya nag mi ngi jëmoon ci seen digganteeg nasaraan yi. laaj na ko ca bataaxal ba ne ko lan mooy àtteb gàddaay bàyyee nasaraan si réew mi dem ci barab boo xam ne da nga fa mën a jaamoo yàlla na nga ko bëggee. ak lan mooy àtteb mbirum asaka yi nga xam ne ñoom ñoo koy jël di ñu ko joxeel. ak luy àtteb jël ay ngànnaay songu tubaab yi xeex ak ñoom. ak koo xam ne dañ laa songu nga war a défendre sa bopp lan mooy àtteb ci diine. Sidi Mohamed nee na bi ko Abdullah joxee bataaxal bi nag da cee amoon kersa lool te bëgg ko woon a gàntu ndax Abdullah kilifaam la te it rus naa yóbbu bataaxal bi ci Serigne Touba ngir weg gum ko weg ak doon ko bañ a sonal ndax nee na mbokki naari gànnaaram yi kat daa bari lu ñuy sonal sëriñ bi lool ci xeeti laaj yu mel noonu. Sidi Mohamed nee na waaye teewut ma daal di jël bataaxal bi rek ngir maslaa ak rusa gàntu kilifaam googu daal di wax ci am xelam ne naa jël bataaxal bi rek saa yu ma demee bu ma amee posé ma jàppandi ma joxal ko sëriñ bi su ma amul occasion bi rek ma delloo ko bataaxalam rek. Sidi Mohamed nee na mu am nag bés boo xam ne dafa amoon occasion bu yaatu sëriñ bi toog ak moom ab diir bu yàgg waaye nee na booba fàtte naa lu jëm ci mbirum bataaxal ba. nee na ma toog ak sëriñ bi ba mu yàgg sëriñ bi ne ma yoroo foofu ab téereem nee na ma ne ko kay yor naa fi tafsirul Jalaalayni
ak taiyatu suluk ak kaye boo xam ne it ci lay karmat yenn maalumaat yi may soxla maanaam ci lay noté lépp lu mu bañ mu raw ko. nee na booba it ma jàpp ne sëriñ bi daa soxla ab téere xam-xam rek fekk booba lettre bi ma Abdoulaye yóbbante woon maa ngi ko dugal ci biir kaye ba sëriñ bi daal di ma koy laaj ma boole téere ak kaye ba yépp jox ko bi mu tegoo ci loxoom rek ci laa ne ko Cheikh jox naa la addiya téere ak kaye bi yépp. nee na sëriñ bi ne ko naa la ko bàyyi rek nga di ko jëfandikoo xam naa di nga ko soxla mooy gën ne ko ndax man téere yi am naa ko ci sama kàggu gi daa am lu ma bëgg a xool rek. nee na waaye lii lépp sëriñ bi di junj nag taxul man ba tey sama xel dem ca bataaxal ba ci la sëriñ bi daal di ubbi tayeetu suluk bi di ko yër ak di ci yéema rek ba yàgg mu ne ma fu waxtu wi toll ma ne ko tàkkusaan daa mel ne jot na. nee na sëriñ bi ne ko kon demal nga nodd. Sidi Moxtaar nee na ma daal di dem ca jàkka ja nodd bi ma noddee ba noppi nag dama doon naafila ñeenti rakka yi jiitu tàkkusaan foofa daal fa la ma ndaw fekk ne ma kaay wuyu sëriñ bi. nee na ma daal di dem bi may agsi maa ngi fekk sëriñ bi di ma ree daal di may wan aw kayit ne ma ku moom lii. bi ma xoolee kayit wi muy kayit woowee ma Abdoulaye yóbbante woon kayit wi mi ngi ko téye ci loxob càmmooñam di bindee ci loxob ndeyjooram. Sidi Mohamed nee na ma mel ne ku xaw a gëlëm yéemu lool ci lii ci laa ko ne bataaxal bi de bataaxal bu Abdoulaye ibnu Waxtaar la woon moo ma ko yóbbante woon de ngir ma jox la ko waaye dama koo fàtte woon. nee na sëriñ bi daal di àggale lam doon bind tontu ko daal di ma koy jox. nee na bi sëriñ bi bindee ba noppi ba jox ko lim doon tontu nee na ma seetlu ne mbooleem laaj yi ko Abdoulaye laajoon tontu na laaj yëpp ba mu des benn laaj. Sidi Mohamed mu ne nag loolu nag mooy li ma ci gën a yéem laaj boobu sëriñ bi ñàkk tontu ndax booba dafa am sunu mbokk moo xam ne maag Abdoulaye mbokk moomu dafa amee loon Abdoulaye ab bor bu yàgg te te ko koo fay. keroog nag bi may jugee kër Abdoulaye di ñëw ci kër sëñ bi maag Abdoulaye dañ ci doon waxtaan Abdoulaye daan ne ma diw moomu de bul wax ak moom dara ci mbiri bor bi bàyyi ko rek man dinaa ko lijjanti incha allah. Sidi Mohamed nee na waaye teewul nag damay dem ma jaar ci kër mbokk moom waxtaan ak moom ci mbiri bor boobu mu ameel Abdoulaye. nee na bi ma waxtaanee ak moom ci njëkk mu daal di génnee lam ko ameeloon lépp ci xaalis jox ma ko. man it ma daal di wéy dem ci kër sëriñ ba te booba Abdoulaye yëgagul ne waa ji fay na ko borom bi. léegi nag mbirum bor bii daa bokk ci laaj yi Abdoulaye doon laaj Sëriñ Tuubaa ne ko doomi baay bu la ameelee bor ba noppi bañ la koo fay ndax mën ngaa def ay pexe ba mu fay la ko donte ak ñaawoo mën na caa am wala seen diggante yàqu wala boog da ngay bàyyi noonu rek ngir sàmm mbokk gi bañ ko wax dara. laaj bii nag mooy laaj bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa tontuwul woon ca bataaxal ba moo tax ma yéemu ci ni sëriñ bi defee ndax booba fekk na ka ameeloon Abdoulaye bor bi fay na ko ba jox ma ko. sëñ Mat Lamin nee na laaj yi naar bi laajoon Sëriñ Tuubaa nag lii la ci Sëriñ Tuubaa tontu dane ko maa ngi ñaan yàlla sunu borom mu defal leen jàmm. laaj yi nga ma laaj nag mu jëm ci mbirum dëkk ak ñoo xam ne duñu ay jullit la ma la cay digal mooy ngeen maase ci tuub te dellu ci yàlla seen borom ndax ngeen texe. laajub ñaareel bi nga xam ne moo jëm ci gàddaay bàyyee nasaraan si réew mi la ma la cay tontu mooy ngeen jublu ci yàlla ak seeni xol te bañ a geesu mukk. ñetteelu laaj bi nga xam ne dafa jëm ci mbirum asaka yi tamit la ma la cay tontu mooy bu ngeen di génnee asaka yi na ngeen ci yéene génne ko ngir jëm yàlla kese ndax lépp looy def te yàlla rekk tax loola moom du sànk mukk. laajum ñeenteel bi nga xam ne moo jëm ci mbirum sàcc yi ngeen di wax nag la ma la ciy tontu mooy na nga xam ne mbirum sàcc yi moom moo gën a woyof sax mbirum nasaraan si ndax sàcc si kat sa alal dong la ñuy yóbbu waaye nasaraan si ñoom sa tawxiid la ñuy rocc wala yaasu billah. laajub juróomeel bi nga xam ne moo jëm ci xeex ak tubaab yi la ma la ciy tontu mooy nga xam ne jamono jii ñu tollule ngànnaay li gën ci ab jullit mooy ñaan yàlla ndax addu'a silaaxul mu'mini ñaan mooy ngànnaayul ku gëm yàlla. laajub juróom benneel bi ci mujj nag loolu yi Cheikh Khalil wax ca téeréem ba ne képp ku lay song sañ ngaa défendre sa bopp la ma la cay tontu mooy na nga xam ne ku gëm yàlla dëgg bu wéeroo ci boroomam sunu boroom moo koy wattu di ko défendre ci mboolem ay noonam ndax yàlla kan moo ne inna allaha yudaafi'u anil lazina amanu wasalaam. وكمل كل ما ننهو ونقصد وابلنا كل ما نختار يلا. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xarbaaxi Sëriñ Tuubaa loo xam ne Sidi Mohamed moomu ma la wax léegi moo ma ko nettali woon ne ma dafa am bis mu siyaare ji sëriñ bi
bi muy dem nag am mel na mbokkam mu ñuy wax Abdullah wuldu Muhammad alxaaji yu yóbbanti ko ab nuyoo ak siyaar ci sëriñ bu mag bi. Sidi Muhammad nee na bi ma agsee ci sëriñ bi ba jottali ko nuyoo ba Abdullah, sëriñ bi daf ne ma xam naa ko bu baax de, du moom mooy jëfandikoo dog sàngam. maanaam moom Abdullah moomu am na dog wu muy jëfandikoo muy ak ñaan wala turu yàlla wala daal jaamu yàlla goo xam ne mi ngi koy def ngir gën a jege boromam. loolu nag moom la sëriñ bi xam ci kashfu ko sunu borom wan ba tax mu xàmmee ci Abdullah moomu. kon ma ne sa ciy déggee ne sëriñ bi moom sunu borom da koy xamal li jaamu yàlla yi nekkee di ko jëfandikoo ngir gën a jege yàlla. bi sëriñ bi laajee loolu Sidi Muhammad nag ci mbokkam moomu, Sidi moom nee na li sëriñ bi wax man moom xawma ci dara, moo tax nee na dane ko waaw man naa am moom lay doon de, man de loolu xawma ci lu bari. Sidi Muhammad nee na bi ma gisaatee Abdullah ba wax ko li sëriñ bi wax ci moom ne ko moom de nee na xam na la te laaj na may ndax yaay jëfandikoo dog sàngam, te loola man xawma ci woon dara nag. Sidi nee na bi ma waxee lii Abdullah daa tiit ba mel ne ku gëlëm di tudd yàlla lu bari, ndax booba Abdullah li ko ci jaaxal mooy nee na dog woowu moom wóor na ko ne moom rek moo ko fay jëfandikoo. kon moom la sëriñ bi di wax. ñaareel bi it mooy bi ko sunu borom joxee secret bi ak bi mu ko tàmbalee jëfandikoo ba tey mosu cee wax ak ku yàlla bind. ñetteel bi it mooy mook sëriñ Tuubaa mosuñoo gisee te mosuñoo tase fenn. kon nan la sëriñ bi def ba xam lii, loolu mooy la ko yéem. sëñ Mat Lamin nee na borom dog woowu sax di Abdullah mooy ki ma soon a gént sëriñ Tuubaa nekk ak moom ci genn xayma ñu bokk di lekk ñoom ñaar ci biir gént gi. waaye nag li ci yéeme mooy biñ xëyee xeetuk misk gi di parfum bi sëriñ bi daan jëfandikoo dañoo seetlu muy bon ni ci biir xayma gi di xeeñ fo sori ba waa kër gi yëpp seetlu ko te lu jiitu loolu mos fa am. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na ku ñuy wax Ahmad ibnu Ahmad Zeyn ad-Daymani mas na maa nettali ne ma daa am mbokkam mu bokkal ndey ak baay ñu di ko wax Ahmad Salim. moom Ahmad Salim moomu nag ak yeneen mbokkam dañoo mas a ñëw njaareem ngir siyaare Sëriñ Tuubaa. fekk booba Ahmad wala Ahmad Zeyn mii ma nga woon ca dëkk ba, mu ànd ak ñoom indi leen ci sëriñ bi ndax moom moo leen ko gënoon a miin. sëriñ Mat Lamin nee na bi Ahmad di ñëw ak mbokkam yooyu nag dafa indaale ab kaamil ak ñaari saxiixul Buxaari di ay téere hadis ngir jox ko sëriñ bi addiya. sëriñ Mat Lamin nee na keroog bi ñu ñëw bisub àllarba la woon ci ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru rakkaat ji gàmmu ci atum 1341 dëppoog 1923. Ahmad nee na bi ñu agsee ñi ngi fekk sëriñ bi ci mbooloo mu bari ci waxtu ginnaaw tàkkusaan. nee na mu toog ci biti moog mbooloo mi mu àndaloon, waaye nee na fi mu toogoon noonu mi ngi gis sëriñ bi te mi ngi koy dégg, ndax nee na daa xàmmee baatub sëriñ bu mag bi. sëñ Mat Lamin neen Ahmad dane ko sëriñ bi de xàmmee naa baatam ndax moom de buy wax day mel ni baat bi day riir foo toll di ko dégg. Ahmad nee na booba nag man maa ngi dégg sëriñ bi di wax ak mbooloo mi naan leen bi ma jullee tàkkusaan ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa nekkaloon. nee na ma de Ahmadu yow de dama laa sàkkul ci yàlla mu jox la alxuraan ak xadis ñu dénk la ko nga sàmmal ko ko. Ahmad mu ne eskay cay mbir mi yëkk kawe. nee na bi sëriñ bi waxee loolu rek jël ya daal di tàmbale. mbooloo ma fa nekkoon ku nekk sa façon jël. sëriñ Mat Lamin nee na bi ma Ahmad wulde Ahmad Zeyn nettalee lii nag dama ko laaj ne ko waa booba lan moo la teewoon a dugg ci biir keesug sëriñ bi yaag ñi nga àndaloon. nee na Ahmad ne ko booba kat bëgguma jekki-jekk rek dugg ci biir keesug sëriñ bi te awma ci ndigal ndax loolu kat duy teggin. nga xam ne Ahmad moog ñam àndaloon ci ëllëg sa la ñuy soog a gis sëriñ bi mu dalal leen ñu jébbal ko kaamil ba ak ñaari téere xadis yi ñoroon. loolu nag mu def kéemaan lool ci sëriñ bi ndax sëriñ Tuubaa dane téere yooyu ñu ko indil de day dëggal ak di seede loolee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon sàkkul naa la ci yàlla mu dénk la alxuraan ak hadis. te boobee mu ko waxee ci la ko ñii indiloon téereb alxuraan ak téereb hadis jébbal ko ci ëllëg sa. kon nag mu ne lii dees na ci déggee ne sëriñ Tuubaa moom yàllaa ko dénk alxuraan ak sunna, te loolu liggéey bu rëy bii mu liggéeyal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek doy na ci sëkk seede. وابلنا كل ما
نختار يلا Cheikh Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xar baax yi ma Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nettali nee na ma dafa am guddi goo xam ne moom sëriñ bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ñëw ci moom ne ko bayit wi nga ma doon taggee de di ci wax naan xaaza nabiyullahi ma laa ya'lamuhu ila allazi lawxu lahu wa xalamuhu moom laa bëgg nga soppi ko te waxee ko nii xaaza rasulullahi ma lam ya'lami ila allazi qaatabahu bi kalimi bayit wa sëriñ bi bindoon da cee wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de am na ca yàlla loo xam ne ump na ku dul ka moom lawxul mahfuus ak xalima ga cay bind muy sunu borom subhaanahu wa taala bi sëriñ bi waxee loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko danga koy soppi danga naan ndawul yàlla lii di sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ca yàlla loo xam ne ump na ku dul yàlla mi wàqanteeg moom ci ay baat sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na bi sëriñ bi waxee lii nag ca loola rek la yam waaye leeraluñu sabab bi taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soppi bayit wa mu ne waaye moom nag li mu ci déggee moom sëñ Mat Lamin mooy lii daal ab junj la boo xam ne dañuy wan ne sëriñ bi sunu borom da koo yëkkati ab liggéeyam jaare ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lay liggéeyal ndax saxal gi mu saxal ne sunu borom mi ngi wàqanteeg moom ci ay baat foofu nag mbira ngi fa moo xam ne ump na ku dul yàlla sunu borom ak ku ko yàlla xamal وابلنا كل ما نختار يلا Cheikh Mouhamadou Lamine nee na bokk na ci xar baaxi sëriñ ba mag bi radiyallahu taala anhum loo xam ne moo ma ko nettalil boppam moom sëriñ bi ci mbiri benn néeg bu mu dëkkoon ci jamono yi muy nekk ci tumuranke gi ci barab yooyu mu mujjee nekk ci Gabon nee na sëriñ Tuubaa dane ko néeg booba de def naa fa diir bu yàgg ci wéetal yàlla ak jaamu ko ak liggéeyal fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne mosuma koo defee ci beneen néeg ci barab yooyu mu jaar waaye nee na bi tubaab yi demee nag ba dogu ci ne dañ koy delloo si Sénégal ci nameelug yàlla sunu borom akub dogalam biñ ko waxee sëñ bi bañ demee ba ay fan yu néew des ci nga xam ne ci la sëriñ bi war a ñëw nee na sëriñ Tuubaa dane ko foofa nag dama faa amoon njàqare lool ndax néeg bi nga xam ne dama ko nar a bàyyi ginnaaw ak li ma fi liggéeyal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ gërëm loo ko mën a rawat ginnaaw néeg bi noonu te su ma ko wanee ginnaaw kat amaana ay kàccoor ak ay moykat yàlla mën naa am ñoo koy dëkke loolu nag metti woon ci sëriñ bi lool te def ko naqar ci xolam waaye sëriñ bi nee na yàlla mi dara teewul nag moo xëy rek dogal bis gouverneur ba daal di ñëw jox armée ba ndigal ne leen nañ jóge foofu tuxu te dem ci beneen barab bu nekkoon ca wet ga sëriñ Tuubaa nee na barab bañ tuxu woon sax de moomuñu ko dañ ko nangu ci ay jàmbur te nee na waaye laata ma fay jóge moom sëriñ bi yàlla dafa dogal mu daal di jekki-jekki rek gis ne fiñ njëkkoon a nekk ci armée bi dañ koo màbb barab bi raaf néegamit raaf ba dara nekkatul foofa daal lu dul pàkkub kese sëriñ bi nee na ma daal di xam ne lii daal ngëneelul yàlla la lu ma jagleel ci ak mbaaxam te yàlla kat ay ngëneelam moo koy jagleel képp ko soob zalika fadlullahi yu'ti man yasha وكمل كل ما ننهو ونقصد وابلنا كل ما نختار يلا Cheikh Mouhamadou Lamine radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xar baaxi sëriñ bu mag bi loo xam ne mi ngi xewoon ci guddik talaata ci juróomi fani tabaski ci atum bam sachin di atum 1924 sëñ Mat Lamin nee na booba sëriñ bi dañoo wax ne ñu dañu ko yëkkati woon moom sëriñ bu mag bi yóbbu ko ci barab yoo xam ne fala sunu borom denc ruux yi nga xam ne duñu ràpp mukk ni ko ruuxi yonent yi ak awliyaaw yi muy ruux yoo xam ne ruux yu dund lañ sunu borom di leen defali xéewal saa su ne te duñu ràpp mukk sëriñ Tuubaa nee na ba ma demee foofa nag ba gis fa la ma fa gis ci laa daal di dellusiwaat te lépp mi ngi xewee ci guddig talaata googu sëriñ bi nee na bis ba ca topp nag di àllarba guddi googu dama jugoon ci xaaju guddi dem ca jàkka ja ngir jàppoon ne waxtu julli bi jot na waaye sëriñ bi nee na bi ma demee ci jàkka ja nag fekkuma fa kenn nee na ma daal di laaj sunu borom mbirum waxtu julli wi ak fu mu toll nee na sunu borom ne ko xoolal ci sa xasida sàngam ci bayit sàngam boo demee di nga fa gis tontu li
sëriñ Tuubaa nee na bi mu xoolee xasida googu ko sunu borom wax dafa fekk bayit bu muy waxee naan sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi fil xaali wal maali nee na ñu ne ko tontu laa ngi noonu ci baatub wal maali al maal mooy loo xam ne jotagul nga xam ne kon foofu bayit bi ko yàlla tegtal day xamal sëriñ bi ne ko waxtu wi des na ndax bu fekkoon waxtu wi jot na wala waxtu wi jege kon fil xaali lañu koy wax waaye dégg gi mu dégg ñu ne ko wal maali loolu mooy tegtale ne kon waxtu wi jotul sëriñ bi nee na bi ma gisee ne waxtu wi jotagul nag ci laa daal di dem dallu ji waaye nee na fa mu tëddoon di dallu aw xorondom moo ko fekk woo xam ne moo ko yee keroog ci fajar sëriñ bi nee na waxtu wi ma xorondom wi yeede moo tolloog sëkk waxtu fajar wi di jot ëpp li yeesul ndax nee na bi ma nee bëri rek ci laa dégg noddukat bi di noddu kon foofu la xissa bi am waaye kon ñu mën cee déggee ne Cheikh Ahmadul Xadim moom yàlla da koo defal muy mën a communiquer ak mbooleem mbindeefam yi mu sàkk te lépp lu mu def it ci ndigalul yàlla sunu borom la koy defee baat boo gis it ci am mbindam am na maanaam baatin boo xam ne ku ko yàlla xamal rek koy xam milal kullama danho wana qasidu wablana kullama naxtaaru yàlla sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xar baaxi sëriñ bu mag bi loo xam ne mi ngi xewoon ci bisub talaata fukki fan ak juróom-ñeent ci atum Bamsachine muy atum 1924 jëm 1925 nee na bisub keroog nag jullik suba dafa jot nit ñi toog di xaar sëriñ bi nee na keroog xaar nañ ko diir bu yàgg ba jant bi fenk ba mujj leer naññi ba waxtu wi nga xam ne sax naafila dagan na ci jot sëkk waaye teewut nit ñëpp a ngi toog di xaar sëriñ bu mag bi kenn demul ñu jekki-jekki rek nag gis sëriñ bi muy génn ci beneen bunt boo xam ne bokkut ak bunt ba mu baaxoo génn bi mu ñëwee ci la daldi woo mbooloo mi nit ñëpp ñëw mu dajale leen ci benn barab digal mbooloo mépp ne leen nañ def seen sàppe ñoom ñëpp jublu xibla biñ defee sàppe si ni ko sëriñ bi diglee sëriñ Tuubaa dafa daldi tàmbalee wër sàppe sa wër na ko ñaari yoon te bi mu leen di wër tamit mi ngi jàng aayab inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun bi muy wër mbooloo mi nag képp kum gis du gëgoo ci biir sàppe si rek sëñ bi dalay soññ ci saase ngir nga dugg ci biir sàppe si gaaw bala moo noppi ci wër gi mu leen di wër ak di leen wax naan képp koo xam ne sàggan nga ba duggoo ci biir sàppe sii de di nga mujj mel ne jigéen yonent yàlla luut ci ak texee di wala yaasu billah ndax yonent yàlla luut moomu mooy yonent bi nga xam ne daf daan xeex ak ngóor jigéen ci ay nitam waaye nag yàlla nattoo ko soxna su bon soo xam ne moom moo daan ànd ak yeneeni jigéen daan jàppale góor jigéen ñi ci seen jëf yu bon yooyu bi leen yàlla di alak nag ñoom peuple boobu daa fexe ba muccal sayduna luut alayhi salaam ak mbooleem ñi ko gëmoon te ànd ak moom waaye soxna si ak li muy doon soxna si yonent teewul yàlla sunu borom da koo boole ci ñam doon alak ngir ak càgganteem loolu nag la sëriñ bu mag bi doon misaal ci koo xam ne fekkee nga wër googu muy wër sàppe si te duggoo ca biir sëñ Mat Lamin nee na bi sëriñ bi wëree sàppe si ba noppi nag dafa jël suuf ci ay loxoom daal di ciy ñaan bim ñaanee ba noppi daal di joxe suuf si ne leen nañ ko jëri ci kaw nit ñi mboolem ku nekk ca sàppe sa rek nañ jëri suuf si ci sa kaw biñ ko defee ni leen ko sëriñ bi digalee ba noppi ci la leen sëriñ Tuubaa leeral li ko téyewoon julli si daal di ne leen man kat tey sunu borom daf maa digal ne ma naa jullee suba ci meneen mbooloo mu bokkut ak yéen ci beneen barab boo xam ne yéen jotewu leen fa te loolu kat mooy li gën ci yéen sëñ Mat Lamin nee na bi ñu sëriñ Tuubaa waxee lii nag ñun tamit ci lañ daal di beru ku ne daal di julli sa jullik bopp maanaam defuñ ko jullik mbooloo waaye dañ ko def jullik kenn ku ne beroo fi war rek daal di julli suba sëñ Mat Lamin nee na guddi keroog gi lii xewee de am na kenn ci njabootu sëriñ Tuubaa gi koo xam ne guddi keroog la làqu muy ki ñuy wax sëriñ Abdul Wahab Mbàkke di doomi sëriñ Tuubaa way juróom mu jigéen di soxna Xari Penda Fall moom sëriñ Boubacar Fall Penda Yeri radiyallahu taala anhum sëriñ Abdul Wahab moomu sax bi mu làqoo sëriñ Tuubaa wax na ci moom wax yu yéeme ba wax sax ne am na ñetti maamam yoo xam ne ay xudaat lañ maanaam ay juge lañ yoo xam ne yu daan àtte lañ sëriñ bi wax ne ñetti maamam yooyu nag moom sëriñ Abdul Wahab mii moo leen di ram mu ëllëg insha allah milal kullama danho wana qasidu wablana kullama naxtaaru yàlla sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na
lii nag lu yéeme la loo xam ne Cheikh Mahamadul Fadil moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhum moo ma ko nettali. mu ne Sëriñ Fallu dane ko dafa am at moo xam ne nawet bi dafa gàntal ñu toog ay fan tawul benn yoon ba nit ñi sax tàmbalee naagu. ñu bari ci ñoom jàppoon ne nawetub ren bi moom du baax te jur gi it dina dee mbay mi dina yàqu. Sëriñ Fallu nee na bi lii xewee nag sama bàyyi tax di sëriñ Manumbe Mbàkke dafa yónnee ci man ne ma maa ngi sàkku ci yow nga dem ci barabab ko tedd ki nga diis ko soxlay askan wi te nga wax ko jafe-jafe yi nuy dund. Cheikh Mahamadul Fadil nee na bi ma sëriñ Manumbe waxee lii nag dama ko gàntal ndax booba sëriñ baa ngi soog a ñëw Tuubaa te dem ci barabam doon diis ci man lool. waaye biñ demee nag ba mbir mi gën a tar Sëriñ Fallu nee na sëriñ Manumbe daa yónnee war ndaw ci moom ne ko la ma la waxoon de laa lay waxaat rek faaw nga def li ma wax ndax mënta ñàkk demal ca barab ba nga wax ak sa baay ndax lii ñuy dund metti na lool te moom rek lañu yaakaar. Cheikh Mahamadul Fadil nee na bi sëñ Manumbe waxee lii nag ci la daal di ne kon nag naa dem rek te def li mu wax doonte dugg ci barab bi sax dina diis ci man waaye nag pexe amul. Cheikh Mahamadul Fadil nee na bi ma demee ci barabub ko tedd ki ba siyaare ko ba noppi damaa wax ak moom ne ko sëriñ bi nun de yow rek lañu yaakaar ci lépp mépp mbir moom mën a doon yow rek lañ cey waaje jafe-jafe yi ñu dund nag xam nga ko bu baax. Sëriñ Fallu nee na moom daal xeeti wax yu mel noonu rek laa wax ak sëriñ bi ma duggee ci biir barab bi waaye nee na àggalewul sax lam bëggoon a wax lépp ci saase rek nee na ci la gis mu tàmbalee xiin bi mu génnee rek taw bi daal di suub. mu ne taw bi daal dafa meloon ne rek mbuus goo xam ne dañ koo façon ba fecc ko na muy yuree ko noonu la taw bi doon def. nee na di taw guddeeg bëccëg nag def ko ay semaine bu mujj sax taw bi sonal nit ñi lool tëj leen ci seeni kër ba kenn mënatul a génn doxi say soxla nañ ko bëggee. baykat yi sax demoon nañ ba ñàkk yaakaar ndax taw bu bari bi jàpp ne dina yàq seenu mbay dem nañ sax ba jëlale seenu mbay waaye dañoo mujj ragal sax ci seen jëmmi bopp ak ci seen alal ak ci seenu jur. ci noonu rek Sëriñ Fallu nee na ci la yenn kilifa yi tàmbalee di yabale ci moom ngir wax ko mu ñaan ka mu ñaanoon ngir mu taxawal taw bi. Sëriñ Fallu nee na bi jàmbat yi baree ci man am bés boo xam ne daa xiin bu ñuul kukk ba daanaka sax doo xàmmee dara ndax lëndëm mu tàmbalee wes ba ñu bari sax tàmbalee wut ay pexe ngir aar seen alal yi nga xam ne jàpp nañ ne taw bi mën na koo yàq ndax xiin woowu moom Sëriñ Fallu nee na bu ko sotti woon rek mën naa yàq lu bari. nee na ci noonu nag ci la daal di jóg demaat ca barab ba wax ak borom baraag ba ne ko sëriñ bi yow de yaay ki nu yaakaar ci sunu diggante ak sunu borom ci mépp mbir te yow nag yaay yow. Sëñ Fallu nee na daal xeeti wax yu taaru yi moom laa wax ak Cheikhul Khadim di wax yoo xam ne taxu koo gudd sax mu ne waaye bi ma waxee ak moom ba génn rek ci laa gis asamaan si daal di leer naññi xiin wa daal di dem dara nekkatu fa taw bi mu doon tàmbale sax lépp dafa sewet. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na at moom yi de nawet bi daa mujj neex lool doonoon atum xéewal ak naataange nit ñi sant lool mbay mi nangu lool jur gi suur lool te bari lool te lépp nag mi ngi amee ci barkeb Sëriñ Tuubaa ci loolu nga xam ne moom la Cheikh Mahamadul Fadil def. Sëriñ Mouhamadou Lamine nee na lii Cheikh Mahamadou Fadil def nag day nuroog kéemaan ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ci benn bis boo xam ne taw bi daa bari woon lool ba sonal waa Màkka ba mujj ñu ñëw ci moom di ko jàmbat yonent bi daal di tàllal ay loxoom sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ak sunu borom ne ko allahumma xawaalayna laa alayna daal ne ko yow yàlla sunu borom taw bii de nanga ko sotti ci li nu wër te bul ko sotti ci sunu kaw. bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanee loolu nag ci la sunu borom daal di dakkal taw ba ci biir Màkka yamale ko rek ca xur yi war Màkka ak ca tool ya. Cheikh Mahamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xar baaxi sëriñ bu mag bi loo xam ne ku ñuy wax sëriñ Modou Awa Ndiaye di doomi sëriñ Maxtaar Ndiaye moo ma ko nettali woon ne ma ci atum Bamsachine dëppook 1924 sëriñ Touba da leen a waxoon ne leen sama dund de moog li mu aaye suuratu Zumar ñoo tolloo muy juróom-ñaar fukk ak ñaar maanaam kon boobu sëriñ bi mi ngi tolloon ci 72 ans ca jamono yooyu mu leen di xibaar loolu nga xam ne ñetti at rek lañ ca teg sëriñ bi daal di ñibbi Touba dëkkaale ji ak boromam. sëriñ Modou Awa Ndiaye nee leen bi leen sëriñ Touba xibaaree lii sax da leen ne te lii ma leen wax de li koy dëggal mooy fan yi néew rek ci kanam di ngeen dégg kilifa gu mag gu baax goo xam ne dina làqu ci Mauritanie
waaye nee na ay fan lañ ca teg rek ñu tàggi leen Cheikh Sidiya Baba radiyallahu taala anhum وكمل كل ما ننهو ونقصد وابلنا كل ما نختار يلا Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na am na bis boo xam ne ab àllarba la woon mu doonoon ñaari fan ci diggu tabaski ci atum Hawan Sachin di 1926 doonoon ci waxtu tisbaar ca njaareem. nee na keroog sëriñ bi da koo nettali ne ko sunu barab bii nu dëkkee de mooy foofu ci buqaatul mubaarak biñ ko tàmbalee dëkkee ak léegi mat na 100 xarnu maanaam 100 siècle te amu ci benn xarnu boo xam ne jaamu nañ fi yàlla lu dul seen jaamu yàlla gii ngeen fi nekkee kon nag na ngeen sant yàlla mi nga xam ne ci ngëneelam moo leen dëgëral jagleel leen lii ba ngeen doon xeet wi fi njëkk a jaamoo yàlla ci barab bii. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na Sëriñ Tuubaa da caa teg ne leen kon nag ci loolu ngeen di déggee hadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne yawmal xiyaamati nit ñi dañuy def ay sàppe yu baree bari sàppe su nekk lu mat junni nit dana ca nekk te junni nit yu ne kenn rekk cay tàbbi àjjana ña ca des ñëpp ca safaan ba lañ jëm wal iyaazu billah وكمل كل ما ننهو ونقصد وابلنا كل ما نختار يلا Cheikh Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa mas na leen a wax ci atum bam sachin ne leen bisub àjjuma de ñëw na ci man tàgguma ne ma bul seqeeti benn jéego ci loo xam ne ak yàqu la ndax maa ngi dem te dinaa yóbbaale mboolem luy yàqu-yàqu yi kon day mel ne bisub àjjuma bi da koy xamal ne ko yow Cheikhul Khadim xamal ne set nga ci mboolem yàqu-yàqu yi nee na it bisub àjjuma keroog nee na ko bul bàyyi it lenn lu baax wala wenn yiw ndax man bisub àjjuma kat indil naa la lépp lu baax ak lépp lu yiw lu mën a doon alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah kon foofu la téereb minaxul miskiya fil xawaarixil bakkiya yam ñuy ñaan yàlla sunu borom mu yokk ci sunu pas-pas ak sunu jofeel ci sëriñ bi te sunu lépp di sëriñ bi ba duñu gis lenn lu dul moom yàlla na yàlla fay aji bind ji di Cheikh Mouhamadou Lamine Diop te defal ko tawfeex ak yërmande ak xéewal fa mu nekk ci baaxu sëriñ bi yàlla yàggal fi lool Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bu mag bi te may ko wér ak mucc te defal ko njabootu sëriñ bi yëpp ak donga yëpp ak jullit ñëpp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim وكمل كل ما ننهو ونقصد وابلنا كل ما نختار يلا